Assalamualaikum. Di leen di ziar di leen sant di leen màggal si weer bu màgg bi man de sëñ Ndiaga de lu ma si mën a wax du xaw a bari tuuti nag parce que dama am kersa ba may ànd ak moom de di ko seet si Mamadou Diop moo ko jur Mamadou Diop ak Maas ñoo bokk ndey ak baay sa sama papa gëmuloon kenn ku dul Ndiaga sama jur ko topp nag ak gis-gis moo tax ma ànd ak moom nee na ma ñi ñuy négocier ñi ñuy foog chrétien yeeg jullit yi ñiy foo di ree askan ak aada ak sëriñ ak tarixa nit da si maanu Ndiaga nag ba ma koy topp Fass laay doxee ba fii ba ma fii ñëw de ku ci gën a mag de bu amee fukki at ci la yem boobu de saano asu moo fi nekk sa asu sama baay moo ko takki woon Mass Diop kenn takk ko sama baay nag dégg naa si waxam nee na ma Ndiaga de am na lu ñu ko doon defloo maa ci teg sama bët du ma yegg nag damay wax rek tuuti rek pour ñu bañ a sori mu ne ko man ak yow Sëñ Tuubaa ba alaaxira toog naa bés ñëw fii mu ne ma Adama diggante murit ak Baay Faal nang ci maanu sama rakk nga sa weeru koor la ñun de dañuy xewul parce que ay Baay Faal lañ Cheikh Ibra rek laa gëm li may wax nag tama ñaari malaaka yi ñoo ma tiim ma teg si ñetti fan ñeenteel fan bi ma ñëw dama dugg si rek mu jooy jooy na 30 minutes ma ne ko waay gannaaw lu xew waay mu ne ma danga ma seedal kaw mu ku dul Seex Ibra Faal danga ma seedal ñaari seedal dama toog di gént di ñaanal samay waajur ak samay maam bi dama leen tànnal ay bés di leen ko ñaanal bi si mujj nag yi may ñaanal samay maam laa doon ñaanal waaye dafa ma feeñ ñetti gént dama ñëw fekk sama maam mu ngi si alméeri mu ngi sedd guy ma ne ko maam loo def mu ne ma Sëñ Tuubaa mu ne ma xaar ko fi mu koy gént di ñett ba ñeenteel fan bi ma ñëw tege si mu ne ma sama mbokk seddal na ma si gént bi si bu ma yaakaarul ba tax na di wax ni dénk na ma ñaar ne ma foo nekk den maanu si diggante ay nit sama góomu ku dul Seex Ibrahima Maas Jóob ak Maas ñoo bokk ndey ak baay sama Mamadou Jóob ko jur man Maas la mujj ñoo bokk ndey ak baay tarixam yëpp nag waa ko Cheikh Ahmad Tidiane lañu maamam mu xaddam sëñ Babacar bi ñu ko tuddee maamam bi jur baayam mu xaddam la sëñ Babacar alaaj Ndiaga Ndiir Diop sa wonewu ko jëfewu ko mu ngi toog fi mu toog rek waaye sama baab man moo ma taxaw wax ma ne ma bu ma ko juruloon ma doon sëriñ mu doon sama sëriñ loolu laa si wax que ñii nag aw ma ko lu dul ñoom fi ñu taxaw la ñuy taxaw rek bougé wuñu demuñu dikkuñu sëy nag seen yaay dama koy wax ne ko yow doo suñu jabar suñu ndey nga sama baay moo ko wax man sama goro nga waaye suñu ndey nga xëy na ñoom ñoo xam lu tax ñu déggee ko noonu fii de ba ma fi ñëw de suñu woon ak gi de ay mool lañ ci teg ak ay kii mu ne ma yëpp fii la may fekk Adama Diop du ma dem du ma ñaan mool lañ ci dem mool yi buñ ko teglee matul juróom boo sëkkee sax di tuur ndox sax dañ lay seen mu ne ma Adama yëpp fii lay ñëw li may wax nag man dama koy seedal sama bopp ba ma koy wax fi Moustapha mii toll nii bu may fekk si maax yaayam si néegi fii rideau la du rideau ay rideau lañ takk rek mu jam maa moom kese si toog ci basang ba ngoon jot suba ba jant soo may ñëw naa 90 ak léegi du benn fan de Fass ak fii dama ko daan dox ñeent fukk la may jox ma ba parcelle ma dem kon fii bu ma fi ñëwee war naa fii mën a ñëw fii moo fi ñëwee woon naa fa sëy bi nag askanu ndeyam ak Maodo si la ñu bokk ndey ak baay kii baayam maamam bi jur baayam ñu ko wax Ndiaga Ndiir Diop ak Ousmane Diop bu Tëngéej waa kër Abdourahmane Diop ñu bokk benn baay kii askanu Njóobeen la bokk sa wanewu ko moom daal li mu gëm mooy waa kër Cheikh Ibra Fall moo tax nag bu mu wàccee liggéey nag Moustapha dama woon na ma papa Adama la sama gis woy ji na boromam waaye sëñ bi nee na waxtaanal say mbokk boo leen juboo ngay ñëw ma ne ko xaayaan ku dégg séeréer waaye man ba mu waxee ma ne ko Moustapha ba muy dund sëñ bi la amoon suñuy waajur xam ko bàyyi ko moom sa moom doon la wax ne kóllëre day fay yow ma xiyaam indi nañ la ànd ak moom dem ci sëriñ bi yóbbul ko taalibeem ñu ni rakkam ñu ànd ak moom di ko rafetlu say bàyyi dund xam na ni am nga kilifa ñu nangul la ko
ñun suñu rakk rek mooy lu ñu topp ci di ñaan nag yàlla nag yàlla na ko yàlla xare àjjana waaye nag ku baax la nag ku nere teral njëriñam te am na ñaanu waajur li may wax ne man xam naa ko askanu njóobeen bi mu bokkal benn deret du kenn ku ko si nemmeeku ba mu nekkee sëñ Njaga ba nu yàlla defee darajaam yokku amul kenn koo xamante ne muy jëflanteeg moom si askan ku dul man gisuma si keneen ku si taxaw xëy na sax dañu foogoon si li mu nekk sax lu baaxul la wala ku dof waaye Njaga doful xam na fu muy teg fu baax tànkam dama seeti sëriñam di waxtaan ak moom ba Njaga wàccee ànd ak Moustapha ak Lamine sama mag ba ñu pare bay waxtaan bay dem benn xarit dem woo ne ma sëñ bi de man ak bàyyam la woon waaye li ngay def nii ba di ko reeloo sa mag nii la daan def ma la ko lu tax nga wax la mu ne ma sëñ bi dama gis Njaga bu daan ñëw moom rek ka daan reeloo te yow ba nga ñëwee ba Touba te yaa ngi koy doo ko gis mu ree ba tëdd suuf kon moo lay woon ndono moom fu nekk lay jóge di wax rek ni mënu ma sol ñàkk wax nag waaye dama siy wax rek li nga xam ne moom laa si dund ak moom 97 léegi du benn fan du ñaar ñaan ci yàlla rek yal na ko yàlla xare àjjana waaye nit ku baax la woon nag ku yëg nit am na ku mu bokkal benn baay ñëw na di ko seet ñëw ba kër ga di ma seet kooku na ko yegg si mu ne ko seet si mu la diw laay seet mu ne ko lu tax mu jooy na ko man kooku damay mbool moom man maa ko mag mu ne ko waaye dafa ma yëg sax gone la te ñoom ñaar ñoo bokk benn baay di kilifa ni jigéen yoo di njabootam toppul sax si Njaga mu ne ko tey de seet si mu la diw laa seet si mooy kóllëre bi mu doon wax ñaar daal laa si jàngat dina ma diggante murit rek Baay Faal nanga ci maanu man moom ak yàlla ñaar fukki at de du benn fan du ñaar waaw may seet si Njaga ñaar fukki mënul sax yor paas taxi amu ko yoru ko mu ne ma lépp fii la may fekk man gëwuma ko lu Seex Ibra Faal waaye sama rakk nga ñun de dañuy xewal waat fii ak kër Seex Ibra Faal la yow da ngay woor waaw toogal ne bu ndogu jotee ñu defalal la nëbbul si dara kaay ma ñëw mu ne ma dellool bunt bi ma delloo bunt bi mu ne ma maanul diggante murit ak Baay Faal loolu laa lay ñaan billaahi wallaahi tallaahi maam moom kese ñi pare ñi tëj Moustapha ne asalaamaaleykum moom noonu la doon duggee si kër gi bu papam nekkee gan asalaamaaleykum papam na ko yegg si te boobu mu sax jàng wax kon du benn fan du ñaar dañ ma forcé nag pour ma wax waaye dinaa si wax waaw dinaa si wax parce que ñi amul lu ñoom mat nañ ma bàyyi te kenn wàccu ma si nag may nañ ma ay milliards nag man ma dugal sama poche di ko xeb di ko jaay si dëkk bi di doxee nu ma neex mooy la dañu am yëg-yëg nit nag boo nekkee ndaw boo gisee suñu borom du juum nee na la jox ma sa ndaw ma teel la sa mag mu jàngat la nga nekk ci quartier bi di foo di ree nekk xale bu ndaw boo ko màggalee bu nit ñi di wax di laaj notable wala bu ñuy wax bu ñuy takki sa yow la ñuy woo waaye nga nekk ci gone fi def yeneen ba màggale ko kuy seeti kenn ku baax ku mu defar du la woo ba tax na nag mënu moon taxaw sax ñàkk di wax tuuti rek waaye dinaa si boolal tuuti rek wax li nga xam ne séq naa ko xale yi may nañ ma milliard boo xam ne du ma ko mus a feeñ fu nag taalee ne yow rek ko Baye Njaga ma ne waaw damay dugg taxi ñëw taxaw ñuy waxtaan mu teg bàyyi loo ko Baye Njaga ma ne xaaral ma woo sama doom bi di ko tiitaroo nag jël sama téléphone woo Moustapha si biir kalandoo bi parce que mu ngi nii toog lu ne dafa am seede waa ji na ma doo fay ñaar fukk di ma jëlee Thiès ba Dakar ba pare jox ma xaalis ma ne ko nag dinaa la woon ni li may wax fenn ma ci taawam laa wax mu Moustapha ma jox ko Moustapha ak nii toog te du benn yoon du ñaar yoon ñoo ñëpp mi ngi xarit ak ñoom yor nañ lu ne nag turu Baye Njaga dama si am xaalis man yàgguma ko ci kalandoo rek dugg dem di ñëw waaw am na ñu bëri ñoo xamante ne teg yooyu yàlla na ko yàlla musal si cat sàmm ñu sàmm njaboot gi waaw di leen woon ni daal njaboot gi may nañ ma xaalis te ñu may jox sama cër te loolu tiitar la waaw wane la nag yokk la rek nit moom dañuy ñaan yàlla sax boo xamee ku baax kon ne di ko gën a continuer di xam c'est nag di leen wax ne dem leen ngeen topp seen mbokk seen bàyyi si leen la doon dox waaw moom sëñ Tuubaa rek la doon liggéeyal yaakaarul kenn ku dul kooku Moustapha nag maa ngi koy gis mu ne sëriñam si sa barke maam rek la ñuy taxaw di ko wax sëriñi baayam
mu rafetlu ko ma seedal nag ci kanamu sëriñu baayam tànk yi baayam du jublu woon ci moom mu ngi ciy taxaw parce que man du ma wax Moustapha mën naa ko jur du ma ko waxal lu amul waaye ñu gàttal wax ji rek yal na yàlla defal jàmm waaw yal na ko sëriñ bi fay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihina min alxayrati allahu maha balaa'i wa maha amradi wa biridatan xaaduli ahradi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital nuyoo boobu Sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi di ko siyaar te di ko ñaanal wér ak gudd fan ci kanamu taalibe yëpp ak jullit ñëpp ak ndongo yëpp di ko siyaare it jëwriñam bu tedd bi Sëñ Amdi Moodu Mend ñoo ngi koy ñaanal Fall Ndiaga it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak tawféex gu yaatu noonu it tamit la ñuy siyaaree sëriñu Baye Ndiaga bu baax bi di Sëñ Cheikh Touba Sam suñ borom yàggal ko fi te kàttanal ko te defal ko wér ak tawféex ba lim bëgg ci ñu liggéeyal ko maamam bii mu ànd ak ndongo yëpp te ànd ak wér ak wërsëg ak xéewal ak tawféex di ko sant bu baax nag di xam ne lii ñuy wax it ndigal gi moo nu ko may waaw lu ñu bokk it ci Baye Ndiaga moom moo nu ko may ndax it ba mu may booleeg Sëñ Cheikh Touba Sam yàgg na ci loxoom lu mu jëloon teg ma kon nag lépp loolu ni gis ñuy def ci Baye Ndiaga xamal ne sëñ bi yëg na ko bu ne woon bu mu am it kenn du ko def ndax loo mbooleem gan gu fi am Baye yëglu na ci moom ba mu jox ko ndigal kon it loolu li ma ciy dolli rek pour mu reer ci àdduna ndax Baye suñ borom defaloon na ko tawféex goo xam ne ak ndimbal goo xamante ne du ku nekk lay jox boppam kon bu dénkaanee boppam rek yow li la war mooy nga góorgóorlu ci loolu te it daan na ma wax ne Moussa mënu ko faal mënuma na ngeen góorgóorlu ci sëriñ bi te lépp loo bëgg mu jëm ci kanam fexal ba mu na waaw loolu moom waxoon na ma ko ci làmmiñu boppam ne ma it na ngeen góorgóorlu ci mu xàmmee leen mboolem ñi yaakaar Cheikh Touba Sam loolu la ma waxoon kon nag bu fi bawoo lim bëgg rek lañ koy defal kon nag maa ngi sant njabootuk Sëñ Ndiaga gi yëpp ci turu papa Adama Diop ak Lamine ak sama bàjjen bii toog bu ma ko tuddee rek tudd naa njabootuk Sëñ Ndiaga gi yëpp di tudd it di sant it njabootu néegu ndeyam waa kër Maritu Diagne su ma tuddee Maodo Diop rek tudd naa ñëpp di sant it waa daara ji bu baax a baax ñii suñuy baay lañ bañ jàppee Baye Ndiaga du tey buñ fi ñëw kër gi suuf la woon ñu àndoon ngir jëmmi yàlla ak Cheikh Ibra ca Baye Malick Konaare mu baax ma lañ àndee woon ba fii kon ñoom bu ñu seedee ci Baye Ndiaga rek loolu lu war la di wax ne nag Baye Ndiaga moom day wërsëgu murit ñëpp ko bokk ndax li tax muy wërsëgu ñëpp ki ko defaroon di kenn di Sëñ Cheikh Fall Baye góor ndax neewoon na ma ci làmmiñam na ma Moussa mën a ko faal mun na ma toog naa bis sëriñ bi maag moom rek mën na ma jugal sol sama forog bi nee na ma sama tànk xaw a bañ mun na ko Ndiaga su ma la ko waxuloon doo ko sañ nee na fi saasi bi ma ko solee dafa mel ni paanu ndox lañ ma sotti waaw mun na ma Ndiaga mën na ko faal mun na ko jikko yëpp danaa la ko wàll dara du des waaw daan nag na ma sëñ bi ci boppam waxal na ma ci làmmiñu boppam na ma Ndiaga mën na ko faal mun na ko bis ni ki tey def naa la ni doom ji ma jur te ñu bari li ñuy fàttaliku Baye Ndiaga amul ku mu bokkal ndey ak baay amu ko fii ñii ndey la bokk ak ñoom ñii baay la bokk ak ñoom kon nag doom jooju ko Sëñ Cheikh Fall waxoon loolu ñëpp teg nañ ci seen bët man moo ma waxal ci boppam ci làmmiñam boppam na ma sëriñ bi bette naa ko ak addiye joo xamante ne ay 300 ki 200 laa ko doon dajale ba mu mat 50 000 daal na ma boobu fii sa yaay mii fi nekk sax dépense joxuma ko nee na ma waaj dem fekk ko Touba mu toll ci 10 000 ñuy waajal ko ndogu yi nee na bi mu ñëwee nuyoo ko sëñ bi ne ko Ndiaga agsi nga mu ne ko waaw Fall mu ne ko waaye daa amoon lu ma yaxantu woon ba am ko mu toll ci 10 000 mu bëggoon la ko barkeeloo sëñ bi ne ko Ndiaga yaa ngeeg moom fii mu ne ko waaw na ma xoolal ku toll ni Sëñ Cheikh Fall na ma maa ngi doon xalaat bis bu njëkk bi lu ma ci bëgg a def nee na ma xam nga loolu daf ko wax waaye sëñ bi lu mu ci def ñàkku ko na ko téye ko bu suba dinaa la ko laaj soxna yi demee ko mars nee na ci fajar gi mu ubbi fenêtre bi na ko Ndiaga mu ne ko Fall mu ne ko ndax yaa ngi 10 000 yooyu mu ne ko waaw
mun na ko jox ma ko sama baay nee na keroog bi mu ko koy yót sëñ bi daa téye ci cat bi mu téye ci cat bi na ko Fall dama bëgg lenn rek nga dimbalee ma ko bàyyi naa ñëpp topp la cam moo ngi ne bu mu am mukk Fall dimbale ma nee na keroog la ko sëñ Cheikh Fall na ko nee na ma fi saa si sëñ bi changé soppeeku na ko Njaga yaakaar nga ànd ak man nit di la yërëm nee na keroog la ko waxoon na ko sa giiru ndey ak sa giiru baay kenn du la ci ëpp ndimbal waaw kon nag loolu yëpp nag liñ koy wax rek ngir baaxu Cheikh Ibra waxuñu ko nag ngir lim ñu jur waaw dañ koy seedeel rek te xam ne newoon na ma Moussa mën a ko Fall munuma bu mu yàgg mukk ba nga jénn Cheikh Ibra waaw kon nag nii mu ma waxoon nii ci sëñ bi ma topp ko xam naa li ma waxoon newoon na ma bés biñ cee raw nee na Moussa mën a ko Fall munuma nangam sëñ Cheikh Fall bàyyi naka ak man te loolu sëñ Cheikh Fall ba mu ma ko joxee daf na moo dee ko liggéey bu bis penc ñu tase Njaga dinaa la ko laaj na ma loolu rek su ma ko doxalee bis penc mun naa rammuñ waa tund bi yëpp waaw waxuma nag ngir jur gi nag loolu dama bëgg mu leer damay wax ngir ngërëm gi mu am ci sëñ Cheikh Fall waaw ndax man ñii di wax ak yéen pour mu leer nee na ma ci rongoñu sëñ Cheikh Fall Baye góor laa la amee nee na ma benn yoon laa mës a gis sëñ Cheikh Fall jooy waaw nee na ma boobu dafay waxtaan ci sëñ Mourou Moussa Mbacké ba rongoñu dar ci dënn bi sama bàyyi na ma sëñ Cheikh Fall ni ma ko xamee ci fit xam ko ci àgg ci yàlla lu ko jooyloo dëgg la waaw nee na fi saa si la ne maa ngi ñaan asu mii lii mu àndal na ko suñ borom wëlbatiku muy góor waaw nee na ma li waral ñu bëri jàpp ne Cheikh Baye góor lañ la Cheikh Moustapha Baye góor lañ la tuddee nee na biñ ko waxee dafa am ku jug na Cheikh Moustapha Baye góor lañ ko tuddee mu ne ko yaa mën a daanu na sëñ Modou Moussa Mbacké waaw daan na ma nag dinaa la wax lenn ci sa turandoo koo gis mu tuddee ko rek xamal ne dama bëgg nga jiitu man moo ma waxal loolu boppam na ma sa turandoo nee na moom kenn du ko tuddee nit mu des ginnaaw waaw te loolu yëpp ci baaxu sëñ Cheikh Fall la looloo waraloon nag sëñ Cheikh Fall na ko Njaga mun na ko Fall mun na ko Daaru Xuddoos fu mu la fekkati na nga dugg si jaral na nga am benn yére jaay ko def yaramu neen nit ñi ne lii lu ko waral ñu ne benn yére la amoon jaay na ko ngir màggal Daaru Xuddoos daal di koy wax ne benn guddi googu ku fa fanaan ba bëri set mel ni que ne bi nga ganee sa ndey ak sa baay guddi googu rek a ko jar mu doonoon nag koo xam ne it ku sori ci turu yàlla la lii ko waaye di defal kenn ku ne defal na la ko maa ngi waxaat nag encore une fois waxuma ko ngir doom waaw waxuma ko ngir doom de nay leer ndax ginnaaw yàlla ak bu wéyee ak sama waajur ku ko gënoon sori ci man amul ndax ba ma ganee jamono ba tey loxo musuma laal boo waxee mënuma suñ mënuma Moussa Mbacké laa la tuddee waaw ndax saa bu maa ngi koy fàttaliku bi mu déposé kayitu France am mu yeex sama tante jii fi nekkoon yàlla na ko suñ borom defal tawféex te jéggal ko muy soxna Marème daf na ko toggalal ma Moustapha mu ñaan ci barke Cheikh Mourou Moussa Mbacké dinaa jot kayit bi waaw yàggul tuuti daf ma woo waaw kon nag loolu yëpp dañu bëgg rek ñu xam ne sëriñ bi moo ngi ñuy déglu te fas yéene wu ma it génn sëriñ bi ndax neewoon na ma gor xam nga lan mooy gor mu ne ko déedéet mu ne ma mooy ñaar ñi la jur nee na ñoo ñooy gor nee na yow mii ñetteel bi li la war mooy nga gore luñ defi woon rek bu ko def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko waaye di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gépp waaye mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp waaye mboolem Cheikh yi Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp mbokk yi bu ngeen gisee xam ne tey ñoo ngi fii ci Parcelles Unité 7 fii ci kër suñu baay Ndiaga Diop di jàmbaari Serigne Cheikh Fall Baye góor tey jii di àjjuma ji ñu di ko fàttaliku di ko ñaanal ci soow ba léegi mbokki taalibe ñi ngi jàng alxuraan ñii di jàng xasida turu yàlla wi incha allah ci kanam léegi ñu toog ak nag ñenn ci ñoo xam ne ku leen gis ràññee leen ci wetu Baye Ndiaga Diop ci bis yu am solo yoo xam ne daan nañ ko defal fii ak kóllëre goo xamante ni yàgg na seen diggante ak ñoom di ñaanal baax tey siyaare Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Baye Ndiaga Diop ak mboolem njabootug Baye Ndiaga Diop gépp ak mboolem sopp yi ak mboolem xarit yi xam naa dañuy jox ñenn ci suñuy sëriñ ñu toog ñu yëkkati ay kàddu yu témoignage ci jëmm ji nga xam ne tey moom la ñuy defal bés bi di bésub ñaan tey nag gis ngeen asamaan si ci suba ba léegi moo ngi taw bu méttee métti mu mel na loolu taw féex la yàlla na ko suñ borom jotale ci loolu kon suñu sëriñ kàddu yoo xam ne dina jëm ci jàmbaar yi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey te mu war ku nekk ndax ku nekk
boo làmbee ci sab xol wala nga wax rek am na loolu Baye Ndiaga defal loo xam ne yaakaar naa ne da ngay jàpp ne yow rek la ko defal yow nag nga gën ñu koo miin ñu bëgg laa jox kàddu gi rek kàddu yu témoignage yoo xam ne dina jëm ci suñu baay boobu di Baye Ndiaga. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi sunu yaakaar tey ak ëllëg suba ak ngoon di Cheikh Mountakhal Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ ciy toftalee jëwrinam ji nga xamante ni tey moo di Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine di sëñ Amdi Fall moom sëñ Mut Fall Mbenda di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndigal yàgg a jógee kër Serigne Touba toq ci noppam mu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee ci doole suñ toog Cheikh Ibrahima Fall te ànd koog taalibe yëpp noonu la ñuy siyaaree képp koo xamante ni sëriñ Touba seexal na la di ko siyaaree képp koo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina seexal na la di ñaanal jàmbaar murit ab jullit ab murit doon jëmm ju am passeef di Baye Fall di sunu Baye Ndiaga Diop mi nga xamante ni tey sëriñ Cheikh Fall Baye góor la nekkaloon ak jàmbaar nekkoon ak ku am pas-pas nekkoon ak ku am passeef nekkoon ak jëwrin joo xamante ni lépp lu soqi koo kër sëñ Mut Fall Mbenda moo la yar kon jàmbaar jooju bu fi bàyyi ko ak njabootam di ko ñaanal la mu war mooy teew ca jataay boobee ndax sunu jëmm yi kat xeebu na lool ay taalibe lan yaakaarun lu dul Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina waaye sunu waajur wa di sëriñ Cheikh Mbacke Fall moom sëñ Mut Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo meloon ak Baye Ndiaga melokaan woo xamante ni njabootam donte dafay bàyyi woon as liir su ndaw a ndaw sax war nañ koo nemmi ko xam liiram boobee fasanteeg moom kóllëre ga sunu waajur wa amoon ak moom te tey ñoom ñaar ñëpp ñu dem barsàq ñu leen di ñaanal feenu nekk yal na leen gënal fii nu jóge ci doole suñ toog Cheikh Ibrahima Fall waaye dañuy wax ne lii kat dal nam xel lool ndax tey kat ñuy fàttaliku jàmbaar joo xamante ni bay na ci toolu Cheikh Ibrahima Fall yu waar woo xamante ni mën nañ ne am na tàmbali waaye amut ab yamuwaay ñu koy wàcceel ay kaamil di ko ñaanal di jàngi xasida di tudd yàlla sunu borom sóobub tawam loolu ak tawféex la yaakaar naa ne ku ne kum dalut sam xel dara dootul dal sam xel waaye nag Baye Ndiaga daa doonoon jàmbaar joo xamante ni goppam bi mu yoroon di bay yaakaar naa ne yombutut jàmbaar yor ko di bay ndax wax dëgg fa yàlla am nit ku sell la woon nit ku diinee la woon nit ku doonoon ab taalibe la nit ku dëggaloon la nit ku sellaloon la nit koo xamante ni lim jubbanti ciy gone teg leen ci yoonu Baye Fall bëri na ndax man kat li ma ci mën a seede dëgg borom xol bu laab la woon ndax jëflante nañ ma ak moom mu doon sama baay waaye teewut cër ba mu ma jox ak wàccuwaay wa ma xamante ni wàccuwaayal jox na ma ko loolee doon wàccuwaay woo xamante ni wu fawxa la te it jaadu na ca loolee mu def ko ba mu ma gisee bëgg lool la def mu seddub xolam ba mu ne ma ah sëriñ Talla ma ne ko Fall mu ne ma yow dey sa baay kenn da koo xamut ci ñii toog waaye man mi ko xam dey sell ga ak taar ba ak yiw ga ak yar ba ak teggin ya ak warma ga lépp mi ngi ci sa jëmm ji ndax solin wi nga sol mooy wane ne ab Baay Faal kat warta tilim warta taq warta sol loo xamante ni lu ay sagar la warta takkaay yoo xamante ni luy nurulu mbiri jigéen la wala melokaan woo xamante ni ku ko gis ne accim yaakaar naa ne bis boobee ca laa gëjoon a gisee ak moom ba tawat ji sonal ko bis boobee nag doonoon bisu Baye Jili Guèye mii moom sëñ Modou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall bis boobee ca lañ daje woon mu wax ma loolee keroog ba ma koy wax daa jóg sax gàttandu ma saafoonteeg man maslaak man jàmmanteeg man taf ma ci dënnam te loolee yaakaar naa ne mat na sama baay la waaye def na loolee ci sama jëmm ji kon moom lan mën a wax ci moom dëgg
mooy xandeer boo demee ci waar wàcc na ndax moom daa liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ba wàcc tey ndax ku topp sëñ Cheikh Fall Baye góor di ko liggéeyal ba sëñ Cheikh Fall Baye góor jóge fi nga topp ab taawam di Cheikh Moustapha di ko jëfal ba yàlla dogal moom it mu jóge fi nga topp doomam sëtam di sëñ Cheikh Touba Sam di doom ci ñun moom it nga di ko jëfal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall yaakaar naa ne kon jàmbaar wàcc na jàmbaar jóge na fi liggéey na liggéey bu sell bu tegu ci yoon woo xamante ni képp ku ko gis nawloo ko képp ku ko gis am ci mbégte képp ku ko gis xam ne kii kat jëfkat la woon kon loolu yi seede lañ ci bu baax a baax ndax gis nañ ko te it buñ ko boo xamante ni fekkewuñ ko luñ ci fekkewut it toog nañ ñu nettali nu ko kon loolu yi yaakaar naa ne jëf mënu koo weesu te it wax dëgg fa yàlla am la Cheikh Rafal daan wax rek ca la newoon ndax da daan wax ne adoom ku jàng loo gis xam ko waaye ku liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg am ko moom nag ca loola rek la nekkoon wax dëgg fa yàlla it doonoon jëmm joo xamante ni daawut jay kenn daawut wax kenn lu dul dëgg lam daan waxee mooy dëgg teg la ci ihdina siraatal mustaqim yaakaar naa ne ku lay dimbali di la teg ci loolee la la war mooy sant ko gërëm ko ñaanal ko bis bu fi bawoo kon bis bii nga xamante ni ci lañ toog fii ci Touba Parcelles di ko ñaanal dañuy ñaan ci kàttanu sëñ Modou Fall Mbenda lépp loo xamante ni ñi ngi koy ñaanal ci bisam bii yàlla na ko suñu borom jotale man de yéenay am xel ñaar mbaa ngeeni xalaat waaye samam xel dal na ci moom bu baax a baax ndax yaakaar naa ne Cheikh Rafal kenn du ko jëfal yegg di gisee ak moom muy niil kon ginnaaw fii la koy fayee sàkkantuma ak fan jëm kon nan dalal suñu xel bu baax a baax te xam ne Baye Ndiaga lanu war ci moom saa su nekk mooy ñaan yañ koy ñaanalit su ñun lay jariñ lu ci ëpp waaye moom la muy liggéey na ko ba noppi dañuy ñaanal taawam bii nga xam doomam ji fi ne di Cheikh Moustapha ñu ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ba moom it fa baayam tegoon tànkam ak meloo baayam meloon ak jëf ja baayam daan jëf yàlla na ko suñu borom kàttanal te wéral ko ba mu tegu ca yoon woowee te jëf loolee ndax am na yéene ji te am na pas-pas bi te mi ngi nabi di dox ca doxin woowee kon ndaw bu nekkee ci lu baax la war mooy ñaanal ko baayam nag bu ko tettewutoon ci loolee yaakaar naa kon du ko jëf pas-pasam ak pastéefam nag ak dëggoom moo waral mu tette ci njabootam ba loolee ñoom itam ñu ne ci kon Baye Ndiaga liñ xam ci moom moo di baax doonu taalibe doon ku am yar ak i teggin ba nim fi bawoo doon na jëmm joo xamante ni man de damay wax ne murit saadeex ji dama koo romb man Baye Fall beet dama koo romb murit bu dëggal bi te nangoo jëf laay wax man kon doonoon na murit boo xamante ni ku dëggal te sell la te nangoo jëf te noppi bëriwutoon i wax noppi woon lool te saa su waxee mu doon njariñ loo xamante ni àddunaa ciy jariñu kon jëmm joojee lan war kum mën a doon ci àdduna nga daan dégg kàddoom war nga koo ñaanal fom ne ndax lu bon lu mu gàtt bu doon benn baata jariñu nga ko ci kàddoom kon ñun lanu war mooy saa su nekk di ko ñaanal jëf nag mooy jariñ doomu aadama te it jëf na ba wàcc. waa kay jërëjëf sëñ Talla ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci jàmbaar jooju di Baye Ndiaga mu mel ne kàddu yi am na solo lool te it wax na diggante Baye Ndiaga Diop ak digganteem ak waajurum yu baax yooyu ñu toog ak nag koo xam ne ku miin jotaay Baye Ndiaga miin ko ci muy Baye Jili nag lépp Baye Ndiaga nekkoon ci loxoom ba ci lii ñuy tuddee ay soppe wala lu mën a doon mbokki taalibe yi ñëw di ko fekk si fii bokk na ci ñi ko njëkk a taxawal moom mi kon yaakaar naa war nañoo mën a leeral ci jëmm jooju nga xam ne seenu ànd ñoom ñaar li ma bëgg nag laaj ci tàmbaliment bi sax mooy sa diggante ak Baye Ndiaga kañ ngeen dala ànd ak kan mooy Baye Ndiaga Diop ñaari question yooyu laay bool rek. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin a'udzu billahi minan nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu nasi minal jannati wan nas qul allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. di nuyu mboolem njabootu Baye Ndiaye gi di si jiital sëñ Tuubaa Sam di ñaanal sama sëriñ bi sëñ Ablaye suñu borom yokk ay leeram di ñaanal xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar bi sëñ Talla suñu borom kàttanal ko ba li mu bëgg a jëfal Seera Fall mu jëfal ko. di nuyu sëñ Moussa Diop leeru Baye Ndiaga di nuyu Moussa Kébé ak ñoom sëñ Ibrahima nekkoon ak Baye Ndiaga question bi am na solo. Baye Ndiaga Cheikh Ibrahima moo ma booleeg moom ci baatin waaw bi ma déggee kasetam ba nekk ca Ndar ku ñëw Ousseynou Diop moo ma jox kaset bi loolu yàgg na moo ma déglu kii ma ne ko nu ma tudd mu ne ma Baye Ndiaga Diop kasetu jamono yooyu kasetu birig la ma dem jëndi vidéo bi damaa dem jëndi vidéo boobu vidéo birig bi jaral na ma ko ma dem jëndi ko pour mën a ko déglu dama ko déglu ba mu ñëw jël si cassette bi ma dem jël cassette bi soppi ko def ko CD dem jëndiwaat vidéo CD ma ne ko jëm ji de yàlla na ma yàlla Seera Fall def ma gisante ak moom te su ma gisante ak moom li ma bëgg yàlla naa ko am ci moom barke Modou Moussa Fall ba ma njëkkee gisante ak moom nuyu ko dafa maa liggéeyloo mu woo moom mu ne ma lii laa bëgg ba ma ko waxee ba daanaka ci waxtu bi laa ko defar te ba ma ko defaree par téléphone laa ko defaree mu woo ma téléphone mu ne Baye Djily maa ngi lay sant bu baax am na benn mag mu ko waxoon mag mi nag xam naa tur bi dina ñëw mag mi ni ko mu ne Baye Djily lépp looy def nga bëgg mu sotti na ko borom pas-pas njëkk a yëg kon ma xam ne kon dèjà léegi am naa benn point kon benn pas-pas ngi noonu ci man ma ne kon alhamdulilah mu ne ma maa lay sant bu baax di la gërëm loolu doyul ma ànd ak moom ci gise bi ndax kase bi ndar laa ko toppee ma ñëw mu woolu ba ma ñëw mu ne Baye Djily kaay ma woon la li ma ànd ak yow mun ma sa sëriñ bi si Modou Ablaye si Modou Ablaye moo yoroon waajuram bu jigéen soxna Mareetu waaw si Modou Ablaye da ko woo bu mu ñëw mu ne ko damaa bëgg ñu waxtaan ci Seera Fall Baye Ndiaga ñëw fekk si Modou Ablaye ci néeg bi nee na dafa toog rek benn waay yuuxu nee na Baye Djily waajoo yàqal na ma daal ndax si Modou Ablaye dama woo bu ma ñëw mu ne mën naa ko xool Seera nee na waaj yuuxu yàq jotaay bi waaye jotaay ba nee na yàqul waaye nag nee na sëñ Malick dana ko Ndiaga de li nga bëggoon wax lépp wax nga ko waaye damaa bëggoon képp ku bis ni ngi tey képp ku takk ci man sañ nga ko digal sañ nga ko tere keroog la ma ni Baye Djily bis ni tey loolu ma sa sëriñ bi wax moo tax ma jàpp la kon Baye Ndiaga foofu la ma téye waaw man tamit ma jàpp ko ngir lu ko sëñ Seera Fall Baye Góor defar ndax sëñ Seera Fall Baye Góor boo ñëwee sëñ Modou Moussa Fall da ngay dem Seera Fall ndax man sama baay sëñ Modou Moussa Fall lañ ko tuddee sëñ Modou Moussa Fall yaru ko ci ñu tuddee ko bàyyam tuddee ko sëñ Modou Moussa Fall kon ba tey génn ñu gaal gi waaw kon di ko ñaanal bis bi doon bis bu taw féexe am nañ ci yaakaar nag waaw ndax sëñ Seera Fall Baye Góor wax na ko Ndiaga mu ne ko doo jàpp ko du jaan waaye fu jaan nekk xam nga ko kon ñun fu ñu nekk rek Ndiaga xam nañu waaw te Ndiaga nag mooy xamal leen nekk ci ginnaawam du xaalis du ay kër du yor xaalis du yor kër du mën a jàng xasida du mën a def dara nekk ci ginnaaw moom pas-pas la ak mu tànnal la boppam waaw ak pas-pas mooy tax nga nekk ci ginnaaw mais bu doon lu yooyu ma lim loolu la kon man du ma nekk ci ginnaaw waaw kon loolu tawfeex la si ñun waaye di ko sante sëñ Modou Ablaye Fall Ndar di ko sante sëñ Modou Moustapha Fall waaw yàlla na suñu borom def mu doom ji nga xam ne moo fi nekk
lépp lu mu bëgg muy la bàyyi meloon rek tàmbalee woon rek mu fayam bàyyi ma yemoon mu sëñ Moustapha tàmbale fa eggali liggéey bi ñu ànd ko sëñ Moustapha Kébé ak ñu góor yàlla yi nga xam ne bi ñoom Baye Ndiaga rek la ñu dund waaw ñii ñëpp Baye Ndiaga rek la ñu dund barke sëñ Tuubaa yàlla na yàlla yàggal ànd bi ci barke Modou Moustapha Fall waaw moom jotaayam Ibrahima mi daan na fekkee jotaayam yu bëri moom dañ naan toog sax ñu andi débat mais débat bi man su ma waxee daan déglu leen Baye Jili fa muy waxee waaw moom dafa kéemaane maanaam Baye Ndiaga dafa kéemaane maanaam moom lépp lu mu lay wax rek da koy wax ci alxuraan yéen li muy wax ci Serigne Fall lépp ci alxuraan lu koy génne waaw mu doon lu wér waaw te boo gisee mu dimbali ñu Serigne Fall daa fekkoon ña fa nekkoon ña fa njëkkoon nekk waaw ña fa njëkkoon ñëw avant Baye Ndiaga lu nekk lañ daan wax Serigne Fall mu ñëw na andi ñu civilisation Serigne xam ne pédagogie mooy Serigne Fall mu won ñu ko ñun ñu xam ne ndekete kii mooy Serigne Fall kon moom loolu dañ ko ci sant waaw taalibe nag moom saa su ne daf ñu koy jàngal am na benn jour ma ñëw yor ngan dim xaal di ko dugg si kër gi man saa yi su may ñëw rek dama am lu may fàgguwaale yor ngan dim xaal moo xam ne attanu ma ko bi ma ñëwee buntu kër gi am benn magum taalibe bu nekkoon fii si kër gi moom tam yoroon xaal moom tamit da ko gunge daa gunge taalibe bi magum taalibe la da ko gunge magum taalibe bi génne xaal bi ci kër gi ñoom ñaar ñuy waxtaan ci kër gi man bi ma ñëw yor xaal bi nuyu ko mu ne mbaa ji jàll si biir kon xaal génn na xaal dugg na bi ma ñëwee mu gunge ko mu ne bàyyi ji kéemaan nga sama xel bi yëpp ci xaal la nekkoon xaw ma noo dee ba ni ma xaal bi waaye foofu taalibe waaye nekk mag taxul nga doon taalibe nekk mag taxul nga doon taalibe ndax nee na ma booy dem kër kilifa boo yoree yóbbante da nga koy dénkaane waaye bu ko yóbbaale ci kër gi te kooku magum taalibe la de magum taalibe munu ma boo nekkee kilifa mën nga doon bañ a doon taalibe xam taalibe ndax boo yoree sëriñ waroo ko dugal ci kër kilifa ba pare di génne waat di ko génne waat mu ne bàyyi jël boo andi woon xaal bi tey xaw ma fa laaj parce que Modou Moustapha waaw kon am na yeneen yu bëri yoo xam ne mun ñu ko buñ ko nettalee day yéeme waaye xam nañ lu bëri si moom waaw. ab liggéeyam tey Baye Ndiaga yi bëri nañ lool tey koo gis tey mi ngi roy Baye Ndiaga ci waxtaan loolu tamit xam naa ne buñ ci mënoon a soññ ci mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo sopp Baye Ndiaga te di ko dund waaye di ci jiital tamit loo ñu mën a baaxee tamit ci kii nga xam ne moo taxawal bis bi tey di Cheikh Moustapha. waaw loolu si Moussa Kébé loolu dañ ci sawar ndax nee naa leen Baye Ndiaga maanaam waxtaankat dëgg ci Serigne Fall da ngay équilibré boo mënul équilibré si Baye Ndiaga boo mënul équilibré si Serigne Fall sa waxtaan day des ndax Baye Ndiaga dafa ñëw bu fekkee xam ngeen équilibré yéen ñuy jàng nasaraan Ibrahima équilibré jël sa poids fexe ba natt ko ci poids boobu ba fexe ba équilibré moom Baye Ndiaga nag dafa équilibré Serigne ba Serigne nangul ko loolu moo tax Baye Ndiaga buy wax si Serigne Fall du déranger waaw ñu koy roy nag damaa bëgg ñu xam ki ñuy roy kan man bëgguma ngay roy Baye Ndiaga pare di déranger siège bi di déranger maanaam Baye Ndiaga boo koy roy da nga naan teg xam fi nga jëm équilibré ba balance bi wàccee di nga mën a wax ak ki nga waxal Baye Ndiaga dafa équilibré balance bi bay wax ak Serigne Fall loolu nag yombul de barki Modou Moustapha Fall Baye Ndiaga dafa équilibré si Ibra ba saa yi wax ak moom day wàcc ba Serigne Fall wàcc ak moom ci balance ñoom ñaar ñu naan nii su léeg-léeg bu waxee nii Serigne Fall di toll Baye Ndiaga mos na wax Serigne Fall ni cëpp loolu leer na mos na waxtaan Serigne Fall ni cëpp kon moom du Baye Ndiaga du conférencier Moussa Kébé Baye Ndiaga du oustaz du conférencier du ñeneen ñi nga xam ne bi dañuy waxtaankat Baye Ndiaga du waxtaankat sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ko waxloo sëñ Modou Ablaye ñëw feddali loolu kon Baye Ndiaga nekkul waxtaankat nekkul conférencier Baye Ndiaga dafa ñëwoon pour ñu dimbali ñu si yoonu Serigne Fall waaw dafa ñëwoon pour dimbali ñu si yoonu Serigne pour ñu xam kan mooy Serigne Fall kon kooku buñ ko ñàkkee ñàkkuñu ko sax ndax Serigne moom moo mel noonu parce que moom ne woon na Baye Jili dee mënut a ñàkk waaw altine laa ko nuyu fii te talaata mu day seeti yaramam
waaw ki seeti yaramam moom am na lu ma waxoon Seera Fall neewoon na sëñ Seera Fall sëñ Tuubaa neewoon na Seex Ibra loo gën a mën Seex Ibra ni ko man de sama ñooñ mënoon ñoo dee te mënuñoo dem àjjana te duñ jaar ci dee. auzu billah bismillah inna waliyallah barkeb sëriñ Cheikh Fall Baye Góor suñu sëriñ suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira noo ngi nuyu bu baax yoonu murid yëpp di ci jiital nag sëriñ Muntaxa moom sëriñ Basiiru di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér naka noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda xalifa général de Baye Fall noo ngi koy nuyu di siyaare baax nag xalifa sëriñ Cheikh Fall Baye Góor sëriñ Cheikh Ndigal Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér naka noonu lañ koy ñaanale sëriñ Cheikh Touba Sam xalifa sëñ Moussa Fall Baye Góor wax dëgg yàlla tey jii ñu ñëwoon ci bis bi nga xam ne mooy bisu ñaanu sëriñ Ndiaga Diop Baye Fall doonoon jàmbaari fàkk tëdd joo xam ne kenn dootu ko présenté ci yoonu murit sëñ Ndiaga moom nag lañ ñëw fii tey ci Parcelles Assainies unité 7 di ko fi fàttaliku ci bisu ñaan bu ne bisu ñaan nag ci ku toll ni sëriñ Ndiaga yaakaar naa ne la cay jiitu mooy xasida yi sëriñ Touba yi la ca toppit mooy tudd yàlla ndax ab Baye Fall la woon la ca toppit mooy jàng alxuraan ndax ko xam sëñ Ndiaga rek xam ne ko bëggoon alxuraan la rawatina nag mu tibb ko ci sëriñam bu baax ba sëñ Cheikh Fall Baye Góor kon fépp fu waay nekk tey ji yaa ngi dundal bis bi ci ñaan képp ko agsiwut ci fii ci jataay beet wax dëgg yàlla fa nga nekk yaa ngi ko fay dundal ñi ngi sant tamit murid yi nga xamante ni ba ñaan gi jubsee ba léegi ñoo ngi koy yaatal ci plateforme yi di ko waxtaane fu nekk wax dëgg yàlla ci gox yi fasantikoo tey jii nag ñu ñëwoon bëgg a fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ne mooy Serigne Ndiaga Diop waaw doy na sëkk rek ci fii ñu nekk muy Ndakaaru moom ay waajuram maanaam bu ne ay waajuram nag ay maamam bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni war nañoo moom Ndakaaru lu bari waaye moom nag cërub saahir boobu wala bu dul cërub saahir tamit cër boobu moom ànd ak Cheikh Ibra da ko koo gënaloon waaw mu gàddaayoon nag ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ci toolub Serigne Touba bi wax dëgg yàlla di bay waaram nag waaw ba li ñuy wax ngërëmul yàlla moom mënees naa wax ne am na ko ndax dégg nañ waxal boppam tudd ay tur yoo xamante ni moom ñoom ñoo bokk sëriñ ne leen sëñ Cheikh Fall nee na leen yéen sol naa leen ci mbedd moo xam ne dama kànnaare seen ginnaaw mënatu leen a wàññeeku àgg ci yàlla rek ngeen man kon nag kooko su fi bàyyi ko tey rañaan ñibbi àjjana fekk sëñ Cheikh Fall Baye Góor dañuy njort ci moom njort lu rafet loo xam ne ngërëm li mu doon sàkku te di ko jaarale ci Cheikh Ibrahima Fall buntam di sëñ Cheikh Fall Baye Góor am na ko mu mel ni ngërëm loolu nag tey moo ko may bis bii ndax nit jóge na fi te kenn fàttalikuwu ko waaye nag moom wax dëgg yàlla ku gis ni mbiram demee rek da ngay xam ne ku liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall la am ngërëmul Serigne Touba am ngërëmul maam Cheikh Ibra am ngërëmul sëñ Cheikh Fall Baye Góor wasilaam di wax ne nag jëmm la joo xam ne ku setoon wecc la biir ak bitti ndax set wecc biir ak bitti mooy xolom bi dara nekku ci woon lu dul yàlla ndax man de fàttaliku naa bis ma ñëw fii ci kër gi nuyu ko tudd ko benn daara ne ko ñu ngi la fa doon waxtaane de mu ne ma tey ñoo waxtaane Cheikh Ibra man awma solo suñ may waxtaane waaw loolu wax na ma ko nga xam ne mos sa gis boppam li tur wi di yéeme ak li muy sori ci yoon wi saa boo mosaane dikk rek day mel ni moom tey lay doog a tàmbali loolu moom dund nañ ko ak moom ndax yàgg naa fee indi ay nit fii am na ñoo xam ne ñi ma fi mujj a indi sama ñaari xarit nuyoole ko ak ñoom bi ñu génnee dañoo yéemu dañ ne ma waaw Baye Ndiaga moom woyof na di nga xam ne keroog dafa ànd ak ñoom gunge leen ba ci buntu kër bi nga xam ne loolu boo ciy xool rek da ngay xam ne moom kuñ defar la boo ñëwee waxuma la dara waaye yar bi ak teggin yi ak xam-xam bi ak judd bi loolu lépp doo gis mu teg dara ci kanamam li muy nangoo doon rek mooy toujours boo ko fekkee mooy ab taalibe kooku nag te it muy ko dis gan nag ndax man am na boo xam ne fii la woon ci salle bi ci biir ñu toog am koy filma yor téléphone am nii di filma keroog kooku dana ko wàcceel sa téléphone loolu am na ñoo xam ne buñ seetaanee vidéo bi danañ xam ne li may wax dëgg la moo jàkkaarloog man ne ma
man de sëñ Cheikh Fall bi ma ko mujjee gis fii ci biir yàggut. ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma fii de bi ma ko gisee dane ma Njaga ma ne ko Fall mu ne ma ku yàlla suñ borom di fay aw yiw boo ma fayee jeexal man Baye Góor waaw ku yàlla suñ borom di ngay dékk sa loxo rek mu lay fay man boo ma fayee man sëñ Cheikh Fall Baye Góor jeexal loolu moom moo ko wax te am na ñoo xam ne bu ñu seetaanee vidéo bi danañ xam ne li may wax dëgg la. kon loola bu amul woon cërub yàlla tollu doon yàlla fenn àggu doon yàlla fenn loola du ko mën a am ci sëriñam bu tedd boobu. xam naa ne nag sax dafa am yoo xam ne yu bari nag yoo xam ne waxi biir la deesu ko mën a wax waaye daal mission la boo xam ne joxoon nañ ko ci yoonu Serigne Touba sëñ Cheikh Fall joxoon ko waxoon ko ne ko maa waroon kër gu nekk ma fëgg fa ñu ubbi ma wax leen kan mooy Cheikh Ibra waaye xam naa ne mënuma koo def léegi nag Njaga loolu nang ci góorgóorlu moo waral mu daan waxin woo xam ne da daan wax sax tëdd gis maam Cheikh Ibra loolu moom ñi xam jataayam dégg xam te yàgg waxtaan ak moom xam nañ loolu lu wér la mu ne ko maa ngi lay déglu nii ngay waxtaanee ci man noonu rek la loolu nag kon mooy mission bi ñu ko joxoon yaafu su ca dëgg la nag dañ koo dimbale waaw ndax man damay wax ne ci moom ci mux ji say sëñ Cheikh Fall ci la bokk Baye Góor waaw muy jëmm joo xam ne daal jëmm ju am solo la jëmm ju borom tawféex la borom dogu la ndax man yàlla dogal na at yu mujj yi wax dëgg yàlla la ma wax ne ma loolu moom defe naa ñëpp déglu nañ ko mu def déclaration wax ko ne ma sama liggéeykat maa la ci jox ndigal koo ci gis mu def ca lu mu ci war a def am nga droit jóg dox ca wax ca beneen bi ci toppit mu jëloon lu baree bari ci ab liggéeyam jox ma ko mën nañoo wax ne ajjuma jiñ tabaskee gaaw dibéer muy dimanche ci la ma woo su ma juumul wala altine waaye dimanche laa ko gën a teg yaakaar naa ne àllarba ci fajar ci la ñibbi àjjana waaw muy koo xamante ni ku am solo la ku boromuk dogu la borom gërëmul yàlla la te man dama ci doon liir ci moom ab jullit xaqan la waaw moom jullit xaqan la moom Baye Njaga waaw jullit xaqan mooy Baye Njaga Jóob kon daal dañuy ñaan ci kàttanuk Serigne Cheikh Fall Baye Góor wasilaam ba kàttanuk Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mi mu doon liggéeyal gën a teg loxo ci njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi muy sëñ Moustapha Diop mii nga xamante ni leeram la mu duppeeku sëñ Modou Moustapha Mbacké nga xam ne ci ak muritam rek man damay wax ne moom murit saadeex du ma ko askanele kenn waaye moom mën naa wax ne murit saadeex la man ndax Moustapha mii de ak ganeek jamonoom dafa toog nee na ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñuy waxtaane sëñ Modou Moustapha Mbacké premier xalifa maam borom Touba nee na keroog ba mu gis sëñ bi soppeeku amul jël te nee na loolu néewaana mu gis sëñ bi ñuy wax ci kenn rek mu tuur ay xéewal nee na mu daan sëñ bi de lii ko tax a tuur ay xéewal man de ñaan naa sama soxna see bu amee góor ma tuddee ko sëñ Modou Moustapha mii ñu doon waxtaanee ba lii am ci kon ci pas-pas la tuddee Moustapha mii sëñ Modou Moustapha Mbacké kon yàlla na ko yàlla teg loxo defal ko ay teraangay adduna ak alaxira ak mboolem njaboot gi nga xamante ni ñoo fi nekk xam naa dañuy bañ a guddal ndax ñi war a def seeni seede bari na ci ay témoignages waaye ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci bis bi ci biir ak ci bitti ak ñi nga xamante ni ñi ngi ko doon yaatal ak ñi nga xam ne foo waay nekk rek yaa ngi doon taaral bis bi ci wàllu ñaan ak fàttaliku ko ci ay waxtaan ñoo ngi sant ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal bu baax ci kàttanu maam Cheikh Ibra loo leen mën ren rek déwén ngeen mën lu ko ëpp loolee sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñu leen di sant bu baax nag di sant sunu waajur bi bu baax di ko ñaanal fa mu nekk yàlla na ko gënal fii mu jóge yàlla na daje ngërëmal sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra mu nekkoon nit ku baax ku dëggu ku xam yàlla ku xam yonent bi ku xam sëñ Tuubaa ku xam Cheikh Ibra Baye Njaga Jóob moom dëggu rek lañ xamoon si moom nit ñi di ay njabootam sant nañ bu baax sant nañ ko tam bu baax ndax yar bim ñu yar fu ñu dem mën nañ faa nekk fu ñu dem rek mën na faa nekk te lum ñu mës a wax àdduna bu mu neex ba doo leen wax dëgg lu mu metti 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 même buñ lay rey sax na nga wax dëgg ndax yàlla dëgg la bëgg
mu nàmpatal ñu tam ci yoonu sëñ Touba ak Cheikh Ibra ak sëñ Cheikh Fall Baye góor man mu tuddee ma yaayam soxna Khady Lo baax rek lañ xamoon ci moom bëgg Cheikh Ibra nekkoon ku doylu tam waaw lu mu am rek Cheikh Ibra tax mu am ko waaw loolu rek lañu daan wax sama kër gi alalu Cheikh Ibra la lu ma am Cheikh Ibra ko moom moo tax nag at mu ne rek ñu di ko santaleel Cheikh Ibra Fall lu ñu am ak lu ñu amul yépp saa yu ñëwee rek suñu xel day nekk ci moom waaw ndax suñu xel du jug ci moom mukk waaye rawatina 5 août bi waaw ñu di ko ñaanal bu baax a baax yàlla na daje ngërëmal Cheikh Ibra waaw ku bëggoon njabootam la rawatina man daf ma bëggoon lool waaw soo waxee mu ne ma sama doom yëpp yaa ci gën a yaru nit ku baaxoon la waaw yaayam tam nekk ku baax di leen ñaanal rek fañ tëdd yàlla nañ fa daje ngërëmal suñu boroom bisu tey jii daal yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal waaw baax rek la man laa xam ci moom wax dëgg yàlla man moom mënumaa wax ci moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki Baye Fall yëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex man la soxna Jaara Diop moom Baye Ndiaga Diop Baye Fall maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar nag di ñaanal ñëpp rek jàmm rek ak tawféex ci barki sëriñ bi di kontaan bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne moom la ñuy defal sunu baay Serigne Ndiaga Diop Baye Fall di ko ñaanal sama borom yokk ay leeram ak tawféex te taas ñu ci barkeem doole sëñ Cheikh Fall Baye góor maa ngi siyaar ñëpp tey bëggee ñëpp nag ñi nga xamante ne jàpp nañ ci bis bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax amal leen cant ak ngërëm di leen ñaanal ñoom ñëpp rek tawféex di ñaanal nag sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool Mbacke Balla te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee sëñ Modou Mbenda Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal suñu wasila suñu yaakaar tey ak ëllëg sëñ Cheikh Touba Sam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool Fall Ndiaga te ànd ak wér ginnaaw bu ñu sàkkoo ndigalam ba bis bi mën a am tey kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax Fall yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikh Ibra borom bis bi nag buñ ciy wax ñun dañuy wax li ñu xam rek ndax yaakaar naa ne kenn mënu koo xam kon nag Baye Ndiaga moom dañuy ñaan rek suñu borom fayal ñu ko ci barki Cheikh Ibra ndax bisam bi tey ku xool ni mu demee nii xam ne ku am cër ci suñu borom la ku am cër ci yàlla la ndax bisam nii rek la mën a demee ndax liggéeyal na Cheikh Ibra loo xamante ne moom fayub maam Cheikh rek moo ko wuy si kon nag Baye Ndiaga ñu ngi koy ñaanal fee mu ne sama borom dolli ko fa ay xéewal ak i leer te taas ñu ci barkeem ñun njaboot gi muñ fi bàyyi doomi xol yeeg doomi deret yi ñu ngi daal ñaan ci doole Cheikh Touba Sam fee mu ne daal sama borom yokk ko fa ay tawféex te ñu yàgg taxawal bis bi yàgg ko fekke te tal ko ci barke sëñ Cheikh Fall Baye Ndiaga nag moom xamuñu ci moom lu bari ndax ñun ñi mu jur sax xamuñu ko waaw sampum sëñ Cheikh Fall la woon rek sëñ bee ko sampoon tànnal ko boppam muy tànneef suñu borom mu làqatu nag ba dem maanaam ba mu génnee jamono nag la ko nit ñi xam waaye ñun ñii mu meññ sax xamuñu kan mooy sunu baay kon nag lii yaakaar naa kawe na suñu njort liggéeyam rek la ko Cheikh Ibra delloo kon nag ñu ngi sant bu baax a baax tey ñaanal ñi jàpp ci bis bi ñëpp di ñaanal suñu jëwriñ ji Baye ji liggéey sama borom dëgëral ko Baye Sini Faye ñu ngi koy siyaar bu baax te di ko ñaanal sëñ Mouhamed Kebe yow it siyaar nañ la bu baax te lay santaat bu baax a baax sëñ Mouhamed Fall ñoom ñëpp rek bég nañ ci waa daara ji yëpp ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci bis bi ak sama waa groupe di waa Baye Ndiaga lum la defal ñoom it maa ngi leen di siyaar bu baax di leen ñaanal ndax ñoom it seen taxawaay am na solo ci bis bi kon nag sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax di wax jërëjëfati rek auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem njabootu lislaam gi yëpp di jiite suñu nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké sama borom yàggal ko fi lool ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp di ko ñaanal sëñ Amdi mu sëñ Modou Fall Mbend mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di ñaanal Cheikh Touba Sam sunu kilifa ak jotaay gi waaw di nuyu Cheikh Moussa Diop mi nga xam ni moo wuutu jotaay Baye Ndiaga waaw di nuyu Soxna Xadi mi nga xam ne mooy kilifa jigéen ñi ak ñu góor ñi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom waaw gannaaw nuyoo boobu nag ñoo ngi jéem di wax ci koo xam ni sama borom moo ko wax la woon ndax wax dafa jooy ñu ne ko loo jooy mu ne fañ ma war a waxee ndax Cheikh Rafal dafa ne xam li ngay wax xam ki ngay waxal xam fi ngay waxee mën a wax ñu wax loola loolu nag da koo daloon waaw di nuyu sëñ Mohamed Kébé mii di ñaanit sama borom dëgër taxawaayam ndax liggéey Baye Ndiaga moom bu sañoon mu àgg foo xam ni mos faa yegg xam nañ yéene jooju bu baax Baye Jiin Ndar Fall waaw waaye Baye moom Baye Ndiaga Diop moom wax ci moom lu jafe la waaw waaye jëfewut ndax jëmmi alxuraan la woon jëmmi alxuraan gu doon dox ci kaw suuf ndax sama borom ay waxam moom saa su ne day yees ndax alxuraan na mu wàcce woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba Seydina Ousmane dajale ko boobu ba léegi yokkuwut wàññiwut fa mu yemoon fa la yem fa mu daan tàmbale fa la tàmbale waaye nag seexal mu rabbi maanaam lu naqari dégg la moo gën alxuraan ndax alxuraan moom benn wax lay wax boobu ba léegi lam daan tere lay tere lam daan digle lay digle waaye seexul mu rabbi ku mel ni Baye Ndiaga bis bu set mu digal la lu bokkut ak lam la digaloon démb kon kooku ruu alxuraan la yàlla def ci moom loo xam ne nag maanaam lu kenn xamul la ndax sama borom wax na ci alxuraan ni bind naa lu kenn xamul loolu ci la bokk ndax mbirum baatin da du mbirum gone moo tax mooy sooy wax ci mbiru saayir si rek lañuy wax waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na fanaane taxaw guddi ya di ko jaamu yàlla laabire sa mbokkum jullit genn kàddu gu mu mën a jariñu moo gën te dundam gi yëpp laabire ak laabiir la fi nekk woon musta wane boppam musta wane lu bokk ci boppam lu sangam ba rek Cheikh Ibrahima Fall ndax fekkee naa bis ca Grand Dakar jenn jëmm ne ko dañoo bëgg nga waxtaan ci sëñ Cheikh Fall mu ne du ma waxtaan ci sëñ Cheikh Fall waaye xaar ma waxtaan ci Seydina Ousmane Noreyni keroog loolu lañu wax man sëñ Cheikh Fall moom mun ma caa waxtaan waaw waaye xaaral ma waxtaan ci sëñ Ousmane waaw kon nga xam ni moom dafa dem ba doon jëmmi sëñ Cheikh Fall te foo ko waxee mu bañ nag waaw musa nangu génn cër lu dul Baye Ndiaga Cheikh Fall nee na la ko sëñ Cheikh Fall waxoon mu gëm ko lool maanaam soxlawutoon dara lu dul ndigalu kilifaam nga ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor moom nee na dëgg àgg na ma foo xam ni sama maam lii muy woote bu dul woon dëgg te télé ba laa jëm xam ne li muy woote du dëgg ba tax na buntu kër gu nekk maa fa waroon taxaw naan Cheikh Ibrahima nee Cheikh Fall nee na di xamle waaye Ndiaga Maxtaar mu ne ko Fall mu ne ko def naa ko ci yow waaw loolee mu def ci moom nag àdduna sépp xam nañ ko la ca des nag moom ump nañu muy ëllëg waaye yàlla na ci seddu nag waaw di ñaan nag liggéey bi mu daan liggéey ñun ñii fi desandi yàlla na suñu borom kàttananu roof ñu kàttan ak xel mu sell ndax Cheikh Ibra dafa ne woon Yaara Mbay mu ne Fall mu ne ab sëriñ war naa ñaanal taalibeem ñett war na ko ñaanal wërsëg bu bari ndax fu mu toll day laaj war na ko ñaanal wér-gi-yaram ndax fu mu toll day liggéeylu war na ko ñaanal xel mu sell bu loo am mën ko jariñoo
Baye nag yàlla daf ko dimbali woon mu am xel mu sell ba du wax mukk nga ne lan la bëggoon a wax te ñi fi nekkoon doon ay daanukat daan wax ci sëriñ bi lu ne ba mu ñëwee weddiwu leen de dafa indi wax ju wóor yoo xam ne daf koy jukkee ndax suñu réew mi dana wax naan si Moussa Fall de maanaam daana wax naan wax moom boo ko waxee na nga ko teg ci araf mooy wax na nga ko teg ci alxuraan waaye Baye saa yu waxee mbir boo ubbee alxuraan fekku ci waaw muy waxi Cheikh Ibrahima ba sunu borom nag dimbali ko mu mën a dem ci réew yi nga xamante ni fa la lislaam gën a tumuraanke te nag la waaja waxoon maam Cheikh Ibrahima ña ko faal de Kajoor ak Bawol Siin Saalum Njàmbur ñëpp ngi ñëw yoon waa ngi yokk mu ne ko doom man ni may xamee ni yoon waa ngi yokk ak ni nga koy xamee yow ndax benn mu ne ko faal noo koy xamee mu ne ko yoon wi de ku jébbulu dana am lu ñëw fii ci man ne ma diw doomi diw jébbulu na dana am nangam ci yoon wi da nga ci am nangam nee na ku jébbulu ma am ci intérêt fi mu toll nii képp ku taxaw ci rajo ne Baye Ndiaga nee na yàlla fay ko te fii li des ci jamono mu ne su fay jàngale wenn jàngale wu raw jàngaleem waaw ndax wax ju wóor wax ju sakkan wax joo xam ne nii foo ko wax ndax dama ko déglu mu ne je défie quiconque mooy bàyyuma kenn ak ku mën a doon ñëw ñu jàkkaarloo waaw loolu ku taxaw ci mbedd naan Cheikh Ibra bi mu yëngalee njañ ak aras jaay ku ci jaay loolu mënul lool ndax fi jamono sell fi jamono toll la borom ndigal fa la waxoon yoonu bi muy doog a sosu boromi àll lañ soxla woon waaye fi mu toll nii boromi xel yu sell lañ soxla waaw ca la bokk waaye bu ndigal jibee nag xel taxawtu fa waaye Baye moom yàlla daf koo taw féexaloon mu mën a pénétrer xol doomu aadama yëngal ko def ci liimaan yoo xam ni maanaam danga koy mën a jariñoo mën caa dund ndax ruu dafa am lu muy dunde yaram am lu muy dunde ruu nag saa bu dundee rek day may doole yaram wi waaye Baye mën ngeen a toog ci jotaay fii ba suba doo xiif doo mar doo am jenn yitte lu dul doo aajowoo dara lu dul lam lay wax rek mu neex sa xol bi waaw te bu waxee nag dana xool ba xam yaa ngi koy déglu ak muñ ga waaw loolu nag war gi Sëriñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla fayal waaw yàlla na sa borom yokk ay ngëneelem ak i darajaam waaw ndax am murit moom rawatina jëmm ju baax ju mel noonu lañ koy ñaanal faw suñu borom di sotti ay xéwalu ci kawam waaw ndax dafa defar ñu bari ci kàddoom ndax Sëriñ Saliou dafa ne jàngale xare la saa boo dóoree daw nga te ku daw ci xare am nga bàkkaar waaye Baye lam lay wax dana fexe ba mu neex la ba dugg sa xol bii ba bu ñëwaatee yow leneen ngay wax waaw te musuma dégg mu wax ba pare nit na ko lii de waxoon nga ñu ko waxaata leneen saa bu la waxee rek wax ci day bees ci yow day yees ba maanaam da ngay fàtte lépp te bu naree xuus ci loo xam ne yow mi sa mémoire attanu ko day daw génn foofu léeg-léeg mu dugg ci foo xam ne day bëgg a yëngal xolu gaa yi waaye day xam ni am na ay dof yu ne ci biir jotaay bi maanaam du daal di sori day daal di jaaral beneen yoon rek waaw ndax da ci am moteur yoo xam ne boo ko tegee ci oto bu ndaw da koy kuule waaw te soxna may neewoon na defukaayu ndox yi dañoo ëppante waaw moom nag kenn ku ci ne na nga toll dana la waxtaane ci saw tolluwaay maanaam ba nga jariñu ci te doo gaañu waaw ndax maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor mës nañ ko ci laaj fii waaye benn kàddu la ci wax daan ne la ca des na ñemewu ma ko wax kooku kon wutul àdduna ndax am na ñoo xam ne seenu jotaay fu nu taxaw lu yëngal poosu murid yi rek la lay wax ba nu daana fa jox la lañ yor waaw waaye Baye mosoo ko gis mu waxtaan fenn xaalis yu yóbbu ko fa wala mbiru àdduna
ndax xamoon na ni mbirum yëpp ci Cheikh Ibrahima nee na ci lay baax waaw kon nag nañ gën a dundalaat liggéeyam bi waaw Moustapha nag dëgg yàlla ak Mouhamed mii ñoo ngi ciy jëmmal loolu ama solo ndax lii mën naa dem fa suñu tànk yeggut waaw ndax liggéey waa ju baax moom boo koy jëmee soqali yaay soqali ko rek te liggéey bi la si mu taxaa wax bu mu laal suuf kon lépp lu mu laaj rek yàlla nañ ko suñu borom dimbalee ba ñu gën ko mën a soqali mu jëm ca kanam waaw ndax Baye Ndiaga waaw kon maanaam Baye Ndiaga moom daanaka li murid naan bi dolli mar la rek maanaam loo ci waxit daanaka lu mu bari moom léppal di wax rek naga baax waaw di gërëm mboolem kuréel yi nga xamante ni nag bi ñu jàppee bis ba léegi ñoo ngi def ay ñaan def ay lawraat ndax ñu bëri sax yónnee nañu ay audio Mohamed Kébé mi dëgg yàlla di ko ñaanal ci ñu ko xamal ñu ko xamul waaw ndax bi may ñëw ci yoon wi rek taxi bi ma jël noonu ngir bëgg mu wàññi ma paas bi dama ne ko kër Baye Ndiaga laa jëm waaw muy taw ndax buy xasee taw moom maanaam lépp dañ koy yokk waaye dafa maa dafa yërmande ci yëf yi ñoom bi waxtaan mën na ko waaw mën na ko fa laa jëm kon ñëpp lay dimbali waaw kon nag ñu ngi gërëm murid yi di gërëm Cheikh Moussa mi nga xamante ni moo wutu jotaayam waaw tey ñaan mu doon léppam nag sama borom mu woyofal ko yan bi ba mu attan ko waaw ndax kat bi mu gënee jamono Baye daa ñaanoon mu gën ko waaw kenn ku ci ne ba sa doom gënee jamono da ngaa ñaan mu gën la waaye ñaanoo gën ko kon fii mu toll nii moo nu gën ci ñun Baye ndax gën Baye yombut waaye yàlla na doon léppam rek waaw te mu woyof ci moom lool te ñu ànd ko moom waaw ak Ibrahima Ba mi nga xam ne wëllëreem la xam nañ ko Baye Ndiaga xam naa mu sànni ci kàddu rek waaw di nuyu sunu yaay jooju nag sama borom yàggal ko fi lool waaw yàlla buñ nettal dara ginnaaw. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah auzu billahi mina sheytaani rajim ginnaaw buñ musloo si seytaane ñu ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général kulu murid di ko ñaan yàlla may ko fan bu gudd lool ba ànd ak wér tubaarki sëñ Touba noonu lañ koy ñaanalee jëriñu maam Cheikh Rahim Fall sëñ Amdi Fall Modou Menda xalif général kulu Baye Fall yàlla na ko suñu borom may fan bu gudd lool ba ànd ak wér ñu yàgg jiite ñu yàgg topp seen ginnaaw di leen liggéeyal balaa ak seen i ngërëm ci doole maam Cheikh Rahim Fall noonu lañ koy ñaanalee buntu Baye Ndiaga Diop Baye Fall muy Serigne Cheikh Fall borom Touba Sam di ko ñaanal yàlla fan bu gudd lool ba ànd ak wér di ko ñaanal jëwriñu Serigne Cheikh Fall Baye góor muy Serigne Cheikh borom digal Fall di ko ñaanal yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér ci doole Serigne Cheikh Fall Baye góor di siyaare Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne moom tey jii moo fi nekkal Serigne Ndiaga Diop Baye Fall ak njabootu Serigne Ndiaga Diop Baye Fall soxna Xarit Diop di ak ñëpp njaboot gépp ak sët yeeg ñëpp ak mbokk yeeg ñëpp di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay Serigne Ndiaga Diop nag suñu borom moo ñu boole mu doonoon sama baay bu baax waaw man it ma doonoon doomu xolam mu bëggoon ma loolu bëggaloon ma boppam jàppoon ma bëggal ma boppam waaw ñu daan jokkoo di diisoo ci lu bëree bëri mu boole woon ma ci njabootam waaw nag témoignage mënut a ñàkk te nit li ngay seedal di na ko xam ndax yàlla na yéex dinañ ko fekki Baye Ndiaga Diop de li ma xamante ci moom mooy baax na oyof na bëgg na doomu aadama wàcce na boppam ba tool maas ak jaam ñi waaw loolu daal laa xamante ci moom te Baye Ndiaga Diop daan na fu nitam daan nekk bu ngeen am lantee dana la seeti dana taal otom taal essence am ñëw ba sa kër nemmeeku la xool ci noo nekkee ñun man de li ma ko xamoon moom mooy digal ma lu baax la ma daan digal di yokk sama pas-pas ci yoonu Sëñ Tuubaa di ma teg ci yoon di ma wax Ibrahima góorgóorlu sa àdduna waaw dinaa ko fekk yàlla na yéex man loolu laa xamal moom ci jub daal laa xamee ak teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim diggante nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim di leen xiir ci bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg maam Cheikh Rafal di leen xiir ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa man loolu laa xam ci Baye Ndiaga Baye Ndiaga baax na Baye Ndiaga am na kóllëre fonk na doomu aadama xeebul kenn ku ñëw ci këram Baye Ndiaga Diop accessible na bu ko heure bu nekkee Sénégal bu ñëwee fii ñun ñëpp fii la ñuy toog segg café di naan di waxtaan Sëñ Tuubaa te du sonn mukk du ñu wan ne mukk sonn na saa su ne mu ngi ñu wan ak yëg ak bëgg ak fonkeel dañu ñaan yàlla nag yàlla dolli ay leeram
te taas ci barkeem tabal ko àjjana firdawsi te njaboot gi mu fi bàyyi yàlla teg leen loxo fa mu leen féete woon yàlla sunu borom féete leen fa ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Ndiaga daal baax laa xam ci moom baax ak bëgg doomu aadama ak wek fonk kilifa yi fonk yoonu sëñ Touba te it alam ji mu amoon ligal sëñ Touba la ko def ndax ñi waa kër Serigne Touba ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dina leen teral ut ay nag jox leen ci màggal Serigne Touba gi fonkoon na Serignam Cheikh borom Touba Sam ak njabootu sëñ Cheikh Fall gépp ak taalibe yëpp la fonkoon waaw dundam gépp ci ligal Serigne Touba ak maam Cheikh Fall ci la ko jeexal ak tegu ci yoonu siraatal mustaqim ak tegu ci dëgg bëgg alxuraan bëgg xasida fonk jaamu yàlla jàpp ñàmburam nekk ci li ko war te loolu ñun ñii ñu ko daan fréquenté ci loolu lañu daan xiirtal nekk leen yéen ku war a jàng na nga jàng kuy liggéey na nga fonk sa liggéey kuy keneen fonk jaamu yàlla loolu lañ doon xiirtal waaw man nag damaa mënewul wax nag waaye nag li ñu ñaan daal mooy suñu borom yàlla na yàlla yokku leeram te taasu ci barkeem njaboot gi mu fi bàyyi yàlla teg leen loxo waaw ñu yàgg di ko ñaanal nag ci barke maam Cheikh Fall maa ngi tub ci kàddu yi damaa mënewul wax nag moo tax waaw lu ci jub nag ci sëriñ bi lu ci dëng ci suñu jëmm yu xeebu la waaw waaye suñu yéene ëpp na lii waaw wallaahi ñu leen di siyaar nag yàlla ñu ko teewee déen yu bëree bëri ci barke sëñ Cheikh Fall Baye Góor jëf auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke maam Cheikh Fall barke maam Cheikh Fall barke maam Cheikh Fall ah tey nag ngeen ñu joxe nañu wax ci sunu waajur bi tedd bi di Baye Ndiaga Diop Baye Fall moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Modou Moustapha moom maam Cheikh Fall kooku de ñun de liñ koy santee rek mooy lim ñu dimbali ñu ba ñu xam maam Cheikh Fall dimbali ñu ba ñu xam lan moo di ak Baye Fall dimbali ñu ba ñu tegu ci yoonu taalube kooku de sunu waajur bu tedd ba di Baye Ndiaga Diop Baye Fall moo nu ko dimbalee waaye de man ci sama kàddu man ci kàddu njaboot gi yëpp li mu nekk sunu waajur sax ñun taxul ñuy wax waaye daf noo jur ba noppi ñu noppi maanaam doyaluñ ci moom muy sunu waxtaankat ci yoon wi ba mu daj nag moom képp ci wax maam Cheikh Fall nee na ñun ñu dégg ko te ñun ñi di njabootam de duñ déglu ku dul moom ñun Baye Ndiaga lañ bëgg moom lañ gëm moom lañ wóolu ndax moo nu dimbali te it néew na fooy taxaw ci yoon wi ni Baye Ndiaga ñu ne xamuñu ko amul ndax lu fi nit xam tey ci maam Cheikh Fall ba di ko jàngale moo la ko dimbalee ndax gars yi dañ koo jàppewoon ab waxtaankat waaye du ab waxtaankat day sampub maam Cheikh Fall ndax bu ñu xoolee ñaanam yi daaw xool ko ren wuute na lool te ci barkeem ak lim doon liggéey kanam la jëm ndax Baye Ndiaga de li may wax rek képp ku ñu laaj sax àddiya jëmale ko ci moom joxe woo ko du sax ñàkk a joxe danga koo xamul ndax ñun de ci liggéey lañu tàggat yar ñu ci ak ci jëfe ndigal bàyyi tere ñu tegu ci yoon woowee te ñoo ngi ñaan doole maam Cheikh Fall mu dimbali ñu ba yoon boobu ñu tege yàlla buñ ci wàcc ba keroog ñu koy taseeg moom waaye nag li may wax rek man ku ma xam ma ci liggéey ndax waajuram bu jigéen la ma tuddee muy yaamareetu na jigéen ju tedd waaye benn bis képp laay màjjal te man sama baay laa koy defal man ku ma xam ma ci liggéey daanaka damay gëj a gisanteeg ñu bari sax ndax liggéey bi ma yor waaye Baye Ndiaga moo toll noonu ci man mënuma koo fay barke maam Cheikh Fall daf ñoo dimbali na jaam ñëpp rawatina njabootam gii ndax fu ñu koy tuddee du ñu tudd rek suñu jëmm yi lot nañ ci ñu tudd Baye Ndiaga di ñu tudd waaye daf ñoo dimbali kon bisam bi lépp loo xam ne rek def nañ ko ci rek barke maam Cheikh Fall xeeb nañ ko lool di sant nag taawam bi mu fi bàyyi di Cheikh Moustapha ndax de barke maam Cheikh Fall bu toppaloon baayam kenn du ko topp wax naa ko fi keroog waaye daa tarbiyu baayam ci fu kenn newul ma am ci lu ma leer diir bu mu def ak baayam amul njabootu Baye Ndiaga ku ko ci def ak moom nangul na baayam nag ndax xandeer nag bu demee ci waar wàcc na man de soxna Mariétu maa ngi koy ñaanal suñu borom làqal ma ko fa yàq yeggul waxoon naa ko daaw ndax nag làq fañ ko dul jote lañ koy defee loolu rek lañ koy ñaanal ñu ngi leen di sant bu baax kàddu yi du mën a gudd ndax suñu xol dafa sedd lool waaw bu ñu sañoon daal liggéey bi fi nekk yëpp sax ñun njabootu Baye Ndiaga gi ñoo koy def waaye nag lu yaatu moom danga ciy yaatal ñëpp jaa ngeen jëf jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi
ñu ngi jéggulu nag kàddu yi ñu fiy def Baye Ndiaga daal moo ko waral ndax yàgg nañu ànd jamonoy sëñ Cheikh Fall ba ñu àndee sëñ Moustapha Baye góor ba sëñ Cheikh Touba Sam waaw lu ñu rafet rek la ñu xam ci moom ànd bi rafet na jubal nañu ay kàddu yoo xam ni ñun ba ñuy tàmbali Baye Fall moo ñu joxoon gànnaay yoo xam ne dañ ko mën a waxtaanee ak nit ñi waaw loolu moom ñu ko ciy sant te sama borom yokk ko leer taas ñu si barke ñun ba ñuy tàmbali ba ñu nekk si Cheikh Touba Sam moom moo ñu jox kàddu yoo xam ne dañ ko mën a gànnaayoo waxanteeg nit ñi waaw boobu Baye Fall yombul ñu si bëri génnee nañ leen seen kër moo waral suñu daara yi ñu sos ay bopp ak Medina Castor yëpp li ko waral nag mooy boobu nit ñi xamuñu Baye Fall moom bi mu ñëwee am na gànnaay yoo xam ne jox nañu ko ñu mun koo gànnaayoo ci alxuraan jeeg lépp rek ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm man nag dama baaxoowul wax maa ngi doog a wax nii ci micro di jéggalu nag ñi ci dëng yëpp si man waaye ñëpp a ngi sant bu baax waaw jërëjëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim. Baye Ndiaga nag mbiram lépp yàlla la lépp lu mu daan wax da koy génne ci hadis mbaa alquran mbaa xasida sin Bamba yal na yàlla yokku leeram kooku du sëriñ Baye Jili wax na ko romb na sëriñ Baye Ndiaga Diop dafa romb sëriñ kenn xamul lu mu doon ndax man xam naa ci dara man dama bàyyi sama lépp jébbal ko Baye Ndiaga Diop mat na ma sëriñ wallahi di nuyu soxna Xadi ak soxna Jaaratullaahi maa ngi nuyu njaboot gi yëpp ñoom ma assu ñëpp di nuyu mbokku taalibe yëpp ci doole yi Cheikh Ibrahima Fall. Baye Ndiaga Diop daan nañ dégg muy wax ci ay kàddoom daan ne Baye Fall fu mu nekk daa war a wane naka la loolu mission la man ñu ngi may woowee fee laa dëkk Pout ñu may woowee Baye Omar mu Baye Ndiaga Diop te dara waralu ko lu dul gëstu gi may gëstu Baye Ndiaga mu ñor ma lool ngir jëmmi yàlla wallahi kon nii ñu def di ko fàttale di fàttali Baye Ndiaga alxuraan moo ñu ko digal Baye Ndiaga la de ñun ñii di roy Baye Ndiaga Diop moo ko def ci ñun li tax ma ne la dëgg-dëgg Baye Moustapha mii da di Baye Ndiaga Diop xaqan te kenn du ko werante xam nga lu tax saxaaba yi toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël seen lépp jox ko yonent bi lu leen yàlla wax yéen saxaaba yi loxo yi ngeen jël teg ko ci Muhammad ci misaal mel na ni loxo yooyee ci seen borom ngeen ko teg kon ñun suñu loxo bu ñu jël teg ko ci Baye Moustapha teg nañ ko ci loxo Baye Ndiaga Diop bu wér te amul benn werante alxuraan la moom de moo tax ma gëm Cheikh Ibra man xaw ma keneen man Baye Ndiaga moo tax ma gëm maam Cheikh Ibrahima Fall bu wér lu leer laa leen di wax ndax won na ma loo xam ni kenn wonu ma ko won na ma loo xam ne ci Cheikh Ibra ak ci jëmmam man fii laa fanaan big am na loo xam ne kenn du ko wax ci télé xalaatuma ko ci àdduna waaye nag soxna Jaara dafa am lu ma nettali woon ci jamono yii nee na dafa am góor gu baax gu dugg si kër gi ñu koy wax ndongo nee na ba mu dugg see dafa fëgg nee na waajuram bu jigéen daal di koy tijjil entré ko fii ci salle bi daal ne ko yéen de damaa dégg ñu ne Baye Ndiaga faatu na ñu ne ko ak góor gi seen waajur bu jigéen mu ngi fii di ma dégg daal ne ak góor gi jiili daal ne ndongo kooku de faatu na kooku faatu na mu ne leen déedéet kon yéen xamoo leen Baye Ndiaga saa yu ma jaayee te soxna Jaaratullaahi nee na ma Baye Omar ma ne ko Fall mu ne ma kooku moo ñu daan jaay soow ba ñu nekkee tuut tànk ba nit ñu nekkee mag te pël la kat xam nga ni pël mën na def lu ne waaye jaamu yàlla moo ci to pël ak a ragal yàlla lu leer laa leen di wax ndax yéen a ngi may dégg mu ne leen Baye Ndiaga faatuwul ndax saa yu ma jaayee ba jàpp minuit une heure nee na Baye Ndiaga da koy rob mu di dem te Baye Ndiaga waxoon na ko nee na doom bu leen jàpp ni ñi liggéeyal yàlla dañoo faatu Baye Ndiaga nee na ñooñu faatuwuñu ñu ngi seen biir ñu leen di wërsëgal borom nee na ñu ëpp daraja ci man mooy ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal
jébbale seen doom ñoo ëpp daraja ci man moo tax seen Muntaxa ne Baye Fall bu dëggal moo ma gën a sama jëm waaw kay kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax ñu ngi siyaare bu baax di ñaan chaque année yàlla nañ ko fekk chaque année yàlla nañ ko fekk te bu fi kenn manqué ñun ñii di roy Baye Ndiaga nag nañu dégg fu ne nag buñ ci ngistal nag nañ ko def ngir jëmmi yàlla nañ ko teg ci code. waaw mbokk yi kon ba léegi rek ni leen ko waxee woon ñoo ngi fii ci kër Baye Ndiaga Diop dégg ngeen ci suba ak léegi kàddu yi nga xam ne jug na fi ci mbokki taalibe yi kenn ku nekk sa yéene ak jëf ji nga xam ne Baye Ndiaga jëfal na la ko tey jii nga teew fii tey ci bisam bi yëkkati ko tey ba mbokki taalibe yëpp dégg ko di ci siyaaraat bu baax nag sëñ Moustapha comme ni nga ko waxee mi nga xam ne dafa doonu Baye Ndiaga waaye doon ko ndax mën naa ne liggéeyu waajuram wu tedd woowu dafa ñëw mottali ko ndax fexe na ba dajale ñi nga xam ne ay soppee Baye Ndiaga lañ mu dajale leen ñoom ñëpp ñu xamante te loolu lépp ci ndimbalul Baye Ndiaga Diop la moo tax tey léegi rek maa ngi naan ay Baye Ndiaga bëri na lool ndax koo gis tey moo xam ci dëkk bu mën a doon yaa ngi boo waxee rek ne Baye Ndiaga Diop nee na te loolu lépp tawféex la moo tax tey ma feggoog ñaar ñoo xam ne ay ndaw lañ di jàmbaar lool nag di waxtaan di ci jëm seen kéemtalaay kàttan waaye di ko toxalee ci Baye Ndiaga sëñ Ibrahima Mbodj mii nga xamante ni moom laa feggool ak Baye Cheikh Ndaw ñu koy Baye Cheikh Ndaw lay lan moom nag moo am ay abyaat ay lu mu tënkoon ci Baye Ndiaga ngir fas yéene ko yëkkati sëñ Ibrahima tey nga teew fii tey ci bisu Baye Ndiaga mu mel ne yàgg nañ laa dégg nga naan Baye Ndiaga nee na tey bis bi ñu ciy fàttaliku jàmbaar jooju tey ana yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci suñu waajur bu baax boobu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin amin asalaamaaleykum mbokki jullit yi ni teewlu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaare bu baax a baax a baax di wax ne fi nga tàbbee nag am na solo lool muy Baye Ndiaga te nag ñu ñëw fii ci Touba Parcelles ci këram li ñu fi dajale nag du dara lu dul fàttali ko te fàttali ko góor yàlla kat bokk na ci li yokk maqaama ñu fi bàyyi ndax alxuraan sax day faral di wax daal ne fasaluna ala zikri in kuntum la taxmaluna waaye di wax it fa zakir fa inna zikra tanfaxul mu'minina boo xamul dara da ngay laaj ñu xamal la ko waaye tey dañoo teew nag di fàttali ko jàmbaari sëñ Cheikh Fall Baye góor muy Serigne Ndiaga Diop Baye Fall ñu di ko ñaanal bu baax nag ndax dañuy tàbbi ci la maam Cheikh Rafal daan wax rek ndax da daan faral di wax dal ne jërëm dëgg nekkul ki ñàkk ndeyam ak baayam ñu ne ko Fall kan mooy jërëm mu ne jërëm dëgg mooy murid sadix bu ñàkk kilifaam kon ñun ñi nga xamante ne danoo boot ci ginnaaw Baye Ndiaga ba noppi bëgg ko lool di dollee koo ci moom mën na ne ñun ñoo jërëm ndax danoo ñàkk suñu kilifa muy Baye Ndiaga waaye nag ci lim doon yëngu it muy waxtaane Cheikh Ibra ak di dimbali ndaw ñi moo tax ba léegi ab liggéeyam dafay des du fi mës a jóg ndax maam Cheikh Ibra kat dafa wax dal ni ku jeex ci luy jeex loolee bés bu jeexee nga jeex waaye képp ku jeex ci loo xam ne du jeex loolu du jeex mukk waaye yow tamit doo jeex mukk moo tax fekk yoonu maam Cheikh Rafal ñu ngi koy dégg dinañ dégg Baye Ndiaga Diop ay kàddoom ndax la ko waral dafa jeex ci loo xam ne du jeex ba abadan muy maam Cheikh Ibrahima Fall nee na gu wér a wér te di ko teg ci xam-xam bu wér bu rafet di ci jariñ nag ñëpp waaye moom Baye Ndiaga kat dama ko déglu mu wax lu am solo diggam ak sëñ Cheikh Fall ndax nee na daa am bis mu toog sàmm mook sëñ Cheikh Fall nee na bi ñu toogee ba mu yàgg mu ne ko Ndiaga mu ne ko Fall mu ne ko ndax xam nga rab yu ñuy wax gëmm yi nee na mu ne ko Fall xanaa boo ma ci dimbalee ma jël mu ne ko Ndiaga mu ne ko Fall mu ne ko duggal ci biir néeg bi am na bopp yu ma fa wekk boo duggee bi ngay njëkk a jot nga wekk ko indi ko wax ne ne Baye bi nee na bi mu duggee wekki bopp ba indi ko nee na mu ne ko Ndiaga lii mooy gëmm yi daane ko lii kat mooy rab wi nga xamante ne moo mën a yendu ci taatu garab nga yendu ci taatu garab ak moom waaye nee na du tax sa bët bi tege ci moom dal na ko Ndiaga ndax xam nga li ma la cay misaal nee na mu ne ko déedéet Fall
mu ne ko diggante sëriñ bu mat sëriñ la ak taalibe bu mat taalibe daal ne sëriñ bu mat sëriñ bu nekkee ci bërëb ak taalibe bu mat taalibe sëriñ bi mën na laa ubbil boppam lool ngay jëflanteeg moom waaye la sunu borom lëmb ci moom mënoo koo xam kon loolu ba tey ci lim ñuy soññ mooy ci ak taalibe muy loo nekk ak sa kilifa lu nekk nga yàgg-yàgg ak lu mu sax-sax na nga xam ne la sunu borom dëxëñ ci moom ak sëriñ bi mënoo koo xam am nag ay kaddu yoo xam ne kaddu yu seede la yu nu nangu ci sëñ Fallou Ndiaye Baye Fall Touba 28 ndax kenn ku ne xam ne diggam ak sëñ Ndiaga Diop doon diggante bu yaatu waaye doon diggante bu yàgg démb rek daf ma envoyé ay audio ni ma sëñ Ndiaga de am na benn bés bi muy door a jóge Europe nee na daal di woolu ma ne ma Fallou Ndiaye damaa bëgg nga indil ma ventilo nee na bi ma ko indilee ba ci këram ñu toog di waxtaan nee na mu ne ko Fallou man de damaa mës di dox États-Unis ci mbedd yi ba mu yàgg ma jàkkaarloog benn anglais mu xool ma ba mu yàgg ne ma yow looy def fii ndax yow ku la xool xam ne doo nit fii nee na mu ne ko man de li ma indi fii mooy wax nit ñi lu leen jariñ kon Baye Ndiaga li ko indi jamono mooy wax nit ñi lu leen jariñ nee na mu ne ko wax nit ñi lu leen jariñ mu ne ko waaw mu ne ko man ci nit yi laa wax ma man lu ma jariñ nee na bi mu ko waxee Baye Ndiaga daal di xool ko ba mu yàgg dal ne ko bés boo xëyee suba ba ngoon jot del yëngu ci lu lay may dara nee na mu ne ko ok ne ko nag ak lan nee na Baye Ndiaga dellu daal di wax ko daal ne ko boo xëyee suba ba ngoon jot bul yàq te bul yàqal kenn nee na mu ne ko tenk yu baax na daal di dogu yi nga xam ne kaddu yooyu ko Baye Ndiaga Diop wax nee na loolu donk ko jariñ kon Baye Ndiaga dafa doonoon koo xamante ne da daan jariñ jaamu yàlla yi ci côté bu ne nag ndax la ko waral dafa jàngalee maam Cheikh Ibrahima nu ne ndax da daan faral di wax dañ ne till du xeeb geer waaw till du xeeb geer taalibi du xeeb kenn ñu ne ko bàyyi lu ko war a mën a taalibi kat ndax mbokkum taalibi mu gis dafa war a jàpp ne kookoo ko war a mën a may yàlla ndax nee na léeg-léeg nit nekk ci bërëb di sàkk lu baax waaye ngir mu am ko dana jafe ndax la ko waral la ko war a jariñ moom la sëriñ bi dëxëñ ci koo xamante ne ñoom ñaari nekk mu xeeb ko lool moo tax ngir mu jariñ ci moom dana jafe te yooyu doon ay kaddu yoo xamante ne yu nit ñi mën a jariñoo la ndax daan na wax daal ne Cheikh Ibra kat daan na faral di wax daal ne taalibe kat da ngay yor lewatug muus daal ne muus kat kër goo dem tabaxu ko dërëmam dewa fa waaye nee na bu fa dikkee bërëb ya gën a sedd te gën a neex fa lay noppaloo daal leen doom ndax xam ngeen lu ko may ñu ne ko déedéet mu ne yar ak teggin ndax buy dugg day dugg ndànk buy génn ndànk du sonal kenn ne kër nag boo fa duggee sax te wooñu la boo watu boo sukkee ci ndab li ñu jël sab loxo wiccax ko ne la demal kon moom day ñëw di wax nit ñi lu leen jariñ waaw ndax moom daan na faral di wax daal ne sëñ Cheikh Fall da ko daan wax ne ko Ndiaga mu ne ko Fall mu ne ko taalibe day yor digg doomu gaynde taalibe day yor digg doomu gaynde daal ne gaynde kat mosoo koo gis muy ànd aki muus wala gaynde gu ànd aki bëy daal ne gaynde nag gaynde rek lay àndal mu ne ko Fall loolu lu mu wund mu ne ko ndax taalibe kat bu la baax téye da ngay ànd ak ku baax tey dox bu yàggee rek mu soppi la nag bu yàggee rek kooko soppi la kon moom sëñ Ndiaga liñ ci mën a indi nag bari na lool ndax Baye Ndiaga moom teen bu du dee du jeex la te murit yi doon nag wudul mandi waaw kon li muy wax rek bu bëggkat bi sonnee na bàyyi waaye Baye Ndiaga moom li nu mën a wax ci moom bari na ndax diggam ak sëñ Mor Mbaye Cissé it nekkoon diggante bu yaatoo yaatu ndax wax na ne moom Baye Ndiaga mos naa seeti sëñ Mor nee na bi mu ko seetee mu ne ko Ndiaga ndax jàng alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko jege si ma defal la ci alxuraan loo xamante doo ci wax mukk lu nit di dindi nee na mu jege si sëñ Mor daal di yëkkati yéreem bi dugal ci bopp Baye Ndiaga bi génnewaat ko moo tax nga gis bu Baye Ndiaga masaan di waxtaan bu waxee ay alxuraan ba mu daan danaa mënuñoo jàng ba du doon loolu mënuñoo jàng ba du doon loolu kon lim daan wax daal ne man sama alxuraan dañ koo def ci man loolu mooy li wér ndax daana wax daal ne lii nekk ci man sëñ Cheikh Fall moo ko def ci man waaw kon Baye Ndiaga li ma la wax sànq rek teen bu du jeex la te du dee du jeex ak nag yu du man moom bu bëggkat bi sonni na ba rek waaye liñ ci mën a indi bari na lool nag ndax nu ne la jàngalee ci Cheikh Ibra moo tax dañuy ñaanal bu baax a baax taawam bu góor bi nekk fi di sëñ Moustapha Diop ñu koy ñaanal sunu borom dolli ak dundam lool te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ndax ku tege ci aw yoon la te melokaan wi nga xamante ne moom la ñuy ràññee ci ab taalibe ku ko gis
daal ku ko gis rek xam ne melokaanu taalibe ma ngi ci moom ndax maam Cheikh Ibra day faral di wax daal ne kuy séddale di xaaja rek xamal ne la nga yor matut waaye moom ku ñëw xajoo na ko te loolu nag mooy dëgg taalibe waaw moo tax ñu ngi siyaare bu baax a baax di la siyaare sëñ Ablaye Ndaw tey siyaare bu baax a baax Baye Cheikh mi ma bokkal jataay bi tey tuub di jéggul di wax ne kàddu yi ci dëng rek mate di doomu aadama la waaye lu ci jubit ñoo ngi koy sant sëriñ bi barkeb Cheikh Ibra salaamaaleykum wa rahmatullah. waa kay jërëjëf sëñ Ibrahima ci kàddu yu am solo yooyu ku la dégg ni ngay waxee xam ne macha allah Baye Ndiaga ñi ngi koy ñaanalaal bu baax a baax nag ci bis bii suñ borom gën a yokk ay ngërëmam ci barkeb sëriñam bu màgg boobu sëñ Cheikh Fall Baye Góor kàddu yi am na solo lool te it feeñalaat fàttali nañu lu bëree bëri tamit ci dundug waxtaanu Baye Ndiaga Baye Cheikh ay kàddu yoo xam ne rek yow it dina jëm ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey di Baye Ndiaga fi ci ñëpp jaar ndax yaakaar naa ne buñ bëggoon a jox kenn ku nekk kàddu pour mu wax yaakaar naa ne jotaay bi dina mujj yéeme waaye nag xëy na mbir mee demee noonu lu du doy nag loo ci am rek mu doy loolu la wolof di wax kon Baye Cheikh ay kàddu yoo xam ne di nga ko jëmale ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku di Baye Ndiaga Diop. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki murit yi gannaaw ba ñu santatee borom Tuubaa mi nga xam ne duñ bugg mukk ci di ko sant di yeesa sunu ngëm ak sunu jaayante ca murit bu mag ba di maam Cheikh Ibrahima Fall di saare mbooleem murit yi fi teew yëpp rek comme ni nga ko waxee Sëñ Ablaye di ñaan Baye Ndiaga yàlla sa borom yeesal yërmande ca kawam ay xéwal di wàcc ci moom fekk doomu aadama mi ngi dox ci kaw suuf waaye di ñaan bu baax a baax Sëñ Moustapha mi nga xam ne tey moo ko fi nekkal di ñaan sa borom guddal fanam wéral ko bannaale nga xam ne Baye Ndiaga ma nga ca woon waaye nag Sëñ Moustapha yeggale lépp rek ak mboolem njaboot gi di siyaare bu baax kilifa yu baax yi fi teew yëpp rek di siyaare ñëpp xam naa Baye Ndiaga moom yaakaar naa Sëñ Ibrahima wax na daanaka lu ci ëpp rek te waxtu wi xat na te Baye Ndiaga yaakaar naa kuy wax ca moom li nga xam ci moom yëpp mënu koo wax sax ci benn bis ndax koo xam ne tàmbali maam ba ni mu fiy jógee lépp ci Cheikh Ibra Fall rek lay wax suñ classe gi it bu ñuy wax ci maam Cheikh Ibra Fall maam gondi goo xam ne Baye Ndiaga gondi na leen ko ci maam Cheikh Ibra Fall moo tax waaw te néewaa na it suñuy kàddu ñun ñu wax te duñu indi loo xam ne Baye Ndiaga ko wax waaw Cheikh Ibra mënoo koo waxtaane jamono ji ba mu jeex te tuddoo Baye Ndiaga waaw ndax Baye Ndiaga daa am lum leeral lu bëree bëri damay wax ne lu ëppaan lu fi xewoon Baye Ndiaga ko fi dindi waaw yenn diwaankat yi yu ci ëpp lañ daan indi lu bëree bëri Baye Ndiaga ñëw puusale lépp indi Cheikh Ibra Fall nee na léppam alxuraan la dañ ne suñ la waxee ay mbiram te gisoo ko ci alxuraan xamal ne wax ko loolu Baye Ndiaga ñëw ngir leeral ko damay wax rek daañu ne ci moom laa déggee bayitu Sëñ Tuubaa woo xam ne moom laa dégg mu firi ko firin woo xam ne ñu ci ëpp dañuy yéemu ci firi gam ko firi ngir li ngay wax sànq ne suñ mor fi mu jaar ak moom ci alxuraan waaye Sëñ Cheikh Fall Baye Góor waaw yaakaar naa waxtaan wi sax su ma juumut sargal Baye Ndiaga la woon ndax gis naa si ñoom Sëñ Ablaye ñu toog muy waxtaan ci màggal gi bay indi bayitu si Sëñ Tuubaa woo xam ne màggal gee ko tax a jóg mu firi ko firin woo xam ne da ngay xam ne kii lii muy wax dañ ko koo xamal waaw mu ne fataxta baaba sukri fii sëhri safar tayibe nafsin duna durrin aw safar xam nga loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax ci weer wi ñu ci màggal gi ñu jub mu ne yàlla ubbi na buntu cant yi mu ne kañ la ko tijji mu ne ci weeru safar waaw ndagate Baye Ndiaga nag am lu mu ci leeral lim leeral nii nag moom laay wax Baye Ndiaga nee na ñu bëri dañoo jàpp ne sant mooy nga lekk ba suur jaaxaan nan alhamdulilah ndakati Sëñ Tuubaa am na geneen cant gu muy wax cant gan mu ne cant googu nag ci biir weeru safar nee lañ koy tijj muy màggal gi ñu jub maanaam dégg gi nga xam ne déggoon na ko alxuraan maanaam dégg gu xasida yi Sëñ Tuubaa yi ba tey da ngay dégg ci bayitam wu muy wax woo xam ne Sëñ Tuubaa moo koy indi ci Baye Ndiaga laa ko déggee mu leeral ko leeral ni yoo xam da ngay xam ne kii li muy wax dañ ko koo waxloo waaw mu ne subhaana man liya tajalla fii safar sannata jëy sa sin wa xibtu saa safar subhaana man liya tudd naa sellug borom bi nga xam ne tajalla fii safar moo ma feeñu ci weeru safar
mu mel dañ ne ko borom Tuubaa suñ borom kañ la feeñu mu ne sannata jay sa sin wa xibtu saa safar kon gis nga Baye Ndiaga ni muy leerale bayit yoo xam ne dafa lëntoon sax gars yi jàng arab firi ko Baye Ndiaga lii muy leeral ñoom daal lënt ci seen bopp kon nga xam ne dañ koo xamal loo xam ne niwul ci xam-xam yi gars yi di jàng démb nag damaa toog xam naa Baye Ndiaga sax du ma ci mën a indi ay xisa yooyu ndax lu ci ëpp suñu Ibrahima indi na ko te temps bi xat na waaye démb damaa toog rek ma xalaat ne suba la bis bi fi ma toog ci oto laa ko doon karmate waaw mooy karmat yi ma def démb te gars yi da ko jàllale jamono ji ma toog ba yàgg de ma ne Baye Ndiaga de gannaaw man ayu bis yu nekk damay def yóbbal ci Cheikh Ibra Fall Baye Ndiaga bisam bii daa bokk kon ci bisi Cheikh Ibra Fall faaw ma defal ci ab yóbbal fi ma toog rek nga xam ne wooy bi ma koy def sax wallahi azim maanaam dama ko def ba pare di ko digluwaat mu am fu ma yóbbu ma xam ne wooy yi baatin dugg na ci waaye nag dañuy wax ne bis du tuut boroom lay tollool waaw gannaaw ñu ñàkk fayda yii rek ñoo naa ñooy kañ nit naan ko bis du tuut borom lay tollool léegi bisu Baye Ndiaga bi bu tollee ne borom nag te Baye Ndiaga léppam Sëñ Cheikh Fall la te Sëñ Cheikh Fall Cheikh Moussa Fall Cheikh Moussa Fall Cheikh Ibra kon bis bi bisu maam Cheikh Ibra Fall la moo tax ma toog daaj ne xam naa ay kii yu gàtt la rek ma ne Baye Ndiaga Diop xol yëpp daañ la namm waaw Baye Ndiaga Diop xol yëpp daañ la namm sun xol yi daj na maanaam suñu xel yi daj la sun xol yi dal di bëmmu waaw fii nii Baye Ndiaga booy diglu ay waxam maanaam da lay yóbbu yow foo xam ne sa xol bi da ngay mel ni ku jàkkaarloog maam Cheikh Ibra Fall nii mu lay waxal naan la Cheikh Ibra Fall nii ak nii nang na waaw ma ne buy wax ci maam ji su ruux yi dal ne sëmm waaw Cheikh Ibra bu ciy wax xam nga dégg nga mu ne waxtaan naa ci Cheikh Ibra Fall ba yàgg Cheikh Ibra Fall dikki ma waaye buy wax nag ci maam Cheikh Ibra Fall yow bi koy déglu day mel ni Cheikh Ibra Fall comme li ma wax sànq day ñëw jàkkaarloog yow waaw buy wax ci maam ji sun ruux yi daal ne sëmm ñu yëg magam gi maanaam ñu yëg jëmmam gi leeram gi daal ñu sàmm waaw dañ ne ko Baye Ndiaga Diop say kaddu lañ fi namm say kaddu leer la day xotti sar ci jëmm waaw Baye Ndiaga Diop say kaddu leer la waaw Baye Ndiaga Diop say kaddu lañ fi namm maanaam fi ne nii koo toogal tey mooy la Baye Ndiaga Diop kaddoom maanaam murid yi dañ ko namm lool waaye nag li murid bi wax sànq xam nga dañuy wax ne nit yàlla yi duñu faatu waaw sëñ bi wax na ko sànq ña faatu woon yàlla ne leen da ngeen yaakaar nañoo faatu ñi ngi ci man ma leen yi xéewalal bal ahyaam inda rabbi yarsuxuna waaye moo tax ma ne ko Baye Ndiaga Diop say kaddu lañ fi namm say kaddu leer la day xotti sar ci jëmm kon li sëñ Saam naan kaddu bu jugee ci xol rek lay dellu waaw Baye Ndiaga daa ñëw leeral ñi nga xam ne arab kese lañ jàng sax mu wax leen koy Cheikh Ibra ñu mën koo dégg ñëw ci ñi nga xam ne français képp lañ xam mu wax leen Cheikh Ibra Fall ñu mën koo dégg ñëw ci ki nga xam ne moom jàngut dara mu mën laa wax Cheikh Ibra Fall nga mën koo dégg kon Baye Ndiaga yaakaar naa buñ koy fàttaliku tey jii yellu na kon ñu taxaw tey fii ngir seere ca moom loola ndax kat koo xam ne tey boo waxee sa xel dem ci moom wala laataa ngay wax bëgg gi nga ko bëgg te man yàlla dogal na nag wax dëgg yàlla mas naa koo séen waaye mosuma koo gis waaw ndax man lu ci ëpp booba maa ngi daara ji kon loolu rek doy na sëkk rek ci ay seere yi nga xam ne doon nañ ko indi ci jëmm ju baax joojo di Baye Ndiaga Diop di ñaan lii yàlla nañ ko yàgg a teewee te ñaan yëpp sa borom nangu ko tasaare ko nag ci mboolem jullit ndax xaj na ci ñëpp bisam bii tey mën naa law tey ba yegg foo xam ne dana am tey ñoo xam danañ yëg xéewal goo xam ne tey gane si ne leen ñu ne tey de kon ndakate Baye Ndiaga Diop liggéeykatu maam Cheikh Ibra Fall ba kat dañ koy fàttali ko tey koy yàlla nañ sa borom taas ci leeram daal tawfeex la ndax ñu wooteel tey Baye Ndiaga Diop muy wàcce ndox mu bëri loolu ndox moom ku nekk xam na ne tawfeex la waaye it nag ñu woote ko surtout ba waa kër maam Cheikh Ibra Fall teew fi ñu jàppal ko ci nit am ngontum maam Cheikh Ibra Fall sëñ Taala kennal maam Cheikh Ibra Fall kon loolu it wax dëgg yàlla doy na sëkk rek ñu xam ne bis bi kon moom sa borom defar na lépp yàlla nañ sa borom doole dimbali barke maam Cheikh Ibrahima Fall lam bal muridina waaw kay mbokk yi kon lii lañ leen jëleloon fii ci Touba
Parcelles Unité 7 fii ci kër suñu baay Ndiaga Diop ci bis bi nga xam ne moom lañ ko doon fàttaliku di ñaan suñ borom nangu ñaan yëpp di ñaan suñ borom fa mu nekk xéewale suñ borom fekk ko fa waaye di siyaar baax nag tey ñaanalaat ki nga xam ne tey moo taxawal bis bi di Serigne Moustapha Diop di leeru Baye Ndiaga Diop ndax doon gi mu doon Baye Ndiaga xam na ne ab liggéey bu maam Serap Fall la ndax fexe na ba lépp loo xam ne waajuruma bàyyi woon na ko fi rek mu ñëw sof loolu ngir fas yéene ko motali fas yéene ko ànd ak mboolem kuy soppee Baye Ndiaga gis ngeen ci suba ba léegi mbokki taalibe yi ñi ngi jàng alxuraan ñii di jàng xasida ndax bis yu mel nii loolu moo koy dundal fàttali ko waaju baax dina tax yërmande yàlla wàcc gis nga yërmande yàlla ji taw bi gis ngeen ni mu mel macha allah ci suba ba léegi ndox maa ngi wàcc waaye mel na ne bis bi borom moo tol noonu yàlla na ko suñ borom gën a yokk ay leeram ca barsaaxi Muhammadiya ca liwaawul xamdi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam di seelu ca wetu maam Cheikh Ibrahima Fall xam naa kàddu yooyu rek lañ leen jëloon fii ci Touba Parcelles Unité 7 ñooy ñaan suñ borom nangu ñaan yëpp ak képp koo xamante ni amoon na yéene ñëw ci bés bi te toog fa nga toog di ñaan yàlla na suñ borom jotali ko ca ñaan yooyu jërëjëf.